dalal kenn koo xam ne waxtaan wu yaatu la ñu bëgg waxtaan ak moom jëmale ko ci xam Serigne Touba ak li mu indi l'offre de Serigne Touba waaye jaar-jaaru Serigne Touba ak gën a miin gën a wekk gën a fonk it li mu nu indil ndax nu xam leneen ngir nu mën a jàng leneen ci Serigne Touba tey nag ñuy waxtaanee ñaari mbir yoo xam ne mën nañ ne gaa soriyaawuñ waaye bu bii amuloon bii xëy na du feeñ bu Serigne Touba amuloon cofeel gu mu am gu amut app gu amut dayoo ci yonent bi xëy na Iblis du ko tegali pax wala mu tegal koy pakk ba du ca mën a jaar ñu war a waxtaanee waxtaan wu yaatu woo xam ne ku déglu di nga dégg lu espeq ci say nopp Ceddo Murid Sadikh maa ngi lay nuyu te di la bàyyi nga dalal suñu gante yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Pape Sidi maa ngi lay delloo am nuyoo di tàmbalee ci samay kàddu ci turu yàlla di julli ci yonent bi di sant ak gërëm Cheikhul Khadim di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. amiin yaa rabbi. tey fàttali bokki jullit yi bokki taalibey murit yi liggéeyu complexe islamique bi di ci soññe di ñaan ñëpp kenn ku ne booy màggali nga xalaat cadeau bi ngay yóbbul sëñ Mountakha mu neex ko lool te gisuma ci lu ci dàq jëfal ko ci complexe islamique bii di dalal gan gu tedd nag di sunu sang di sunu sëriñ di sunu kilifa ci fànn yépp waaye di sunu soppe nag nit dina amub sëriñ bëgg ko sopp ko fan ko yooyu yëpp nag dafa dajeeg sama diggante ak sang bu tedd bi toog di sëñ Ahmadou Mbacké tey du ñu ruusal benn baat lépp dañuy bëgg mu gànjaru ci noonu ndax émission yi yëpp yi fi jaar neex na nit ñi gis nga retour yi waaye bii dañ ci am yaakaar lool ndax bi ñu ko tànnal te yàlla boole ko ci nit ñi sopp Cheikhul Khadim lool ba bu koy waxtaane da ngay gis kanamam mu belli moo tax sëñ Ahmadou ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Ceddo maa ngi lay ziyaar bu baax di la nuyu di la ndokkeel yaag Pape Sidi ñu ngi lay ziyaar di leen sant bu baax ci jataay yi nga xam ne yéen a ngi koy amal muy jataay yu am solo ñu ci gën a xamewaat sëriñ bi di ci gën a xamewaat yoonam wi di ci gën a xame itam njub gi nga xam ne ci la nekkoon doon ca woote jëm yow it ñu lay ndokkeel bu baax ci liggéey yi nga xam ne yaa ngi koy taxawee yëpp rek di ñaan yàlla mu nangu lépp dara ji sëñ Tuubaa te defal la ci lu kawe njort Ceddo dafa am loo xam ne tàmbalee nga ko waaw loolu moom gis nañ pas-pas bi nga ci am te da nga cee jot ndigal lu nu teewe muy Sëriñ Mountakha wax ci làmmiñu boppam ne la loolu liggéeyu université bi jox naa la ci ndigal nga dem ci Sëriñ Bass Abdou Khadre mu baamtuwaat ndigal loolu ne eesal na ndigal li naam ruusul ci diggante bi waaye gën la cee xëraat gën la cee dolliwaat xiir ndax fas lu mu daw dolli ko xiir jaadu na ca ma faral di la dégg ngay wax kàddu goo xam ne nag dafa neex ci dégg te it significatif ci lépp mooy képp koo xam ne murit nga te bëgg mbégu Serigne Mountakha ma dolli la ci ne képp kuy jullit te bëgg lu bégal Serigne Mountakha benn mbir rek nga mën a jaare ci jot mbégam mbaa nga bégloo ko moom mooy liggéeyu complexe islamique bi ñuy tuddee université bu Touba fan liggéey bi toll liggéey bi moom li sëriñ bi wax ne bu mu laal suuf boobaak léegi taxawul benn yoon nit ñi axtandikuñu ba noppi lundi ba dimanche li ñuy liggéey waaye Pape Sidi ku doon màggali bis bii nga xam ne sëñ Touba dani ku sama mbég di sa mbég rek nanga ma ci sant la yàlla mu wóor la ne jëmmi Cheikhul Khadim ngay fekk Touba da nga seet la ko gën a neex la koy gën a bégal nga yóbbaaleel ko dafay bàyyi nag ay naal yooyu bi ñu laajee Serigne Mbacké Bousso dafa wax ne bim ci xam bi ñu tollool nii gannaaw demu Màkka beeg yooyu mooy jàngukaay bii nga xam ne moom la Serigne Mountakha naal kon képp koo xam ne yaa ngi màggali fas yéene fekk Serigne Mountakha Touba jàppal ne sa jëf ci jàngukaay boobu mooy cadeau bi dàqal Serigne Touba bi nga ko mën a yóbbul jamono ji ñu toll te it ku bégal Serigne Touba mbég mu gën a kawe jële ci moom ngërëm yu gën a kawe yi jamono yi du ñu tolloo ay mbir li Serigne Touba yittewoo fi mu ne nii mooy koo xam ne ànd nga ak moom ci liggéey bii ci jàngukaay bi te Pape Sidi ku ci jëf araf wuñ ci jàng rek sa yool dikk maa la wax loolu te ilaa yow mi diini lay doon na ko nit ñi xalaat jëf ju gànjaru la Serigne am na Mountakha lu ñu naqari ci réew mi kooka lu mu jàng bu ëllëgee lu mu wax lu mu jaamu yàlla lu mu mën a doon dañ lay fay rek fay gu kon app bu du daxaran uddi mu fikka sanaay diirub jamono lay doon
waaye pour entrer dans le vif du sujet rek sëñ Ahmadou nit ak Iblis lan mooy seen problème? waaw jërëjëf sëñ Ceddo. Iblis jëmm la joo xam ni dafa noonu doomu aadama noonu goo xam ni dafa yàgg lool ndax dafa gis ne doomu aadama da ko xañ xëy na tolluwaayam ak darajaam jëm amoon fi suñu borom tabaaraka wa taala ndax Iblis borom xam-xam yi wax nañ ci lu bare bari waaye li gën a wér mooy cosaanam jinne la yàlla dogal nag mu amoon cër ndax fii ci suuf si ñoom njëkk doomu aadama yi dafi ne jinne yi ñu ngi fi woon ñu yàq fi itam yàq gu rëy rëy mu bokk ci ñi nga xam ne yàlla da koo digal ñu ñëw dindi fi yàq googu yi def ay liggéey yu am solo ginnaaw ba nag suñ borom yëgal malaayka yi moom mu amoon tolluwaay boo xam ne dem na ba àggale ko ca biir malaayka yi donte nag am na yeneen i wax am na jàpp ne Iblis cosaanam malaayka la ak ni ñu ko xamee waaye li gën a wér mooy cosaanam jinne la woon yàlla dogal nag sunu borom wax ne dina wut mbindeef moo xam dina sàkk mbindeef moo xam ni mooy doon xalifaam ci kaw suuf yenn borom xam-xam yi jàpp nañ ne Iblis booba daa jàppoon ne moom kese la war a doon ak ay mbokkam bi nga xamee nag sunu borom sàkk na mbindeef moom yi muy doomu aadama te digal mbooleem malayka yépp ñu sujjootal ko maanaam ñu jox ko cër sujjoot bi mooy ñu nuyu ko warmal ko jox ko cër sukk fi kanamam loolu malayka yépp def ko Iblis nag lànk ba mu lànkee suñu borom da ko dàq da ko génne ci yërmandeem ba pare rëbb ko itam rëbb moo xam ni da koo topp nga xam ne moom ak mboolem lu taq ci moom duñu jaar àjjana duñu duggaat ci ngërëmul yàlla te yàlla génne na leen ci ba ilaa yawmi diin loole nag génne googu ñu ko génne nag ci sababu si doomu aadama moo tax mu noonu doomu aadama yëpp nga xam ne dafa wax suñu borom ne ko ginnaaw génne nga ma ngir ñoom ñi duma leen bàyyi la aqudanna lahum siratakal mustaqim dinaa toog ci sa yoon wi du ma bàyyi kenn jaar fi wut si la du ma bàyyi kenn jub du ma bàyyi kenn baax li nga bëgg ci doomu aadama yi ba tax nga tànn leen def leen xalifa loolu du am mukk mooy dinaa leen yàqal ñoom ñëpp loolu mooy jafe-jafe Iblis ak doomu aadama ci gàttal sëñ Thierno Iblis moomu nga xam ne loolu dox na ci sunu diggante moom bi ko yàlla dàqee ci yërmandeem ndax da koo neenal ca la mu ko doon jaamu ak la mu ko doon liggéeyal ndax da koo wàcce mu torox rek wala am na lu mu ko fay ba tax mu yor kàttan gii mu yor ak nii mu mel sunu diggante ak moom di ñuy yàqal. waaw jërëjëf sëñ Thierno Iblis moom suñu borom da ko kattanal nag. da ko kattanal ñaaral ba jëmmi cosaanam rek jinne dafa am ay capacité yoo xam da ko am. dolli ci itam mu yàgg ci biir malaayka yi comme niñ ko xamee. ndax bi suñu borom di wax wa iz qulnaa lil malaaikati isjudu maanaam malaayka yi la waxal. te mu ngi woon ci seen biir. fa sajada al malaaikatu kulluhum ajmaun illa Iblis nga xam ne moom da ko seete ci seen biir. kon loolu it tax na mu am xam-xam itam am nay capacité am xam-xam am doole xam ni muy def ba yàqal nit yëmul ci loolu it dafa amul njaboot it dafa am maanaam ak njaboot ci biir jinne yi ak ci biir nit ñi ñoo xam ne ñoom lay jëfandikoo te ku ci gën a mën a yàq kooku koy gën a jege kooku lay gën a gërëm kooku lay gën a bëgg am na xadis boo xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xadis bu imaam Muslim ak yeneen riwaayaat yu wax ne bis bu ne seytaane xam nga nit ku ne am na seytaane bu nekk yow boo xam ne moom moo lay topp di la sa ay xalaat yu bon ak ay xalaat yu ñaaw fi ne xalaat yi gën a yàq adduna bi boo seetloo xalaat yi seytaane la maanaam dugg nañ ci lépp dugg nañ ci politique bi dugg nañ ci média yi dugg nañ ci diine ji dugg nañ ci lépp fu ci ne dañ fexe ba sërxal ca toqal ci xel yi ñi jiite ay xeeti xalaat yoo xam ne xalaat yu bon lay doon yoo xam ne day wëlbati jubluwaay bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jëmbat ak li yàlla bëgg ci doomu aadama yi. Mbacké waaw man de bëggoon naa xam. moom Iblis. ba àdduna bi dee àdduna ca jamonoy aadama ba léegi. mu ngi fi moom nan lay def ba mën a nekk ci nit ku ne. waaw Iblis nag moom daa yonente bi wax na ne dana daw. ci biir doomu aadama majra dami maanaam am na capacité dugg ci sa biir yaram waaye du ñëpp la ko man moom lim gën a man mooy di la rafetalal ci sa xel toqal ci sa xel ay xalaat yu bon
la uzayyinanna lahum ni mu ko waxee wala ughwiyannahum maanaam di la bewloo ak di la sa ay xalaat yu bon moom nag wuute ak bakkan masalan bu koor ñëwee xam nga dañ koy tënk bakkan moom da ngay des ak moom iblis dañoo wax ne maanaam ay saytaan rek ni mu wuuteeg bakkan mooy moom bu lay digal lu bon yitteem mooy nga def lu bon rek yow waaye du taxaw ci faw nga def nangam maanaam bakkan moo la faw nga lekk-lekk sàngam wala faw nga mooy yàlla sàngam bi faw nga def nangam nga xam ne da ci taxaw boo bañee itam mu continuer di insister ba keroog nga koy def bu dee iblis nag moom da lay digal moom faw defal lu bon rek benn waxal lu amul boo ko mënul jëwal boo ko mënul jëlal yëfi jàmbur boo ko mënul dégg nga maanaam sàccal njaalul mi nga muy dem moom lu mu la digal boo bañee mu digal la ca des noonu lay digal maanaam kenn ko ne waaye nag doomu aadama yàlla bayiwu ko boole na ko malaaka moo xam ne da koy digal lu baax fi wetam malaaka moom itam day toqal ay xel maanaam xalaat yi toq ci sa xel yooyu am na ci yoo xam ni seytaane si moo la koy waaye seytaane ba tey ñimewu turu yàlla da koy dàq nit ki li feeg mi ngi baax gëm yàlla gu dëgër rek fi ne ku ko am ngëm yàlla gu dëgër ku ko am maanaam seytaane so du la ñeme xëy na loolu buñ ci mën na jël waxtaan ndax xam nga ñeenti noonu yi ñuy wax muy bànneex bakkan seytaane ak addina noonu du xëy na am na ñoo xam ne duñ leen mën a xàmmee loo def ci lu bon rek dañ naan seytaane ko def moo ko def la waaw te ñeent ñooñu it baax na léeg-léeg lu ci ne nga xam ni mu lay gàllankooree ci sa dund sa digganteeg li la sa borom digal kon daal du iblis rek la ñu am ci noonu boo xam ne moom iblis moom mooy noonu bi gën a mag nag ndax moom mooy jëfandikoo adduna ngir maanaam moo lay rafetalal adduna maanaam day am mbir yoo xam ne yu ñaaw a ñaaw la ci xel yëpp ak ci nit ñëpp waaye dala koy rafetalal ba yow mi koy def da nga jàpp ne lii mooy li gën a rafet ci kaw suuf fi ne nit ñi nga xam ne ay mooykat yàlla lañ di def lu bon fi ne mbon googee ñu nekk damay bañ a tudd ay mbir waaye xam nga ay mbir yoo xam ne yu bon la yoo xam ne ñëpp dañ ko seexlu te ña koy def day rafet ci ñoom maanaam fi ne nun ñi gëm yàlla dañoo am tawfeex suñu borom rafetalal lu ngëm ci suñu kanam moo tax fi ne ñu mën a gëm nii waaye am na ñoo xam ne ngëm googu rafetul ci seen kanam maanaam doomu adama la muy ne benn yàlla defal ko tawfeex ngëm rafet ci kanam mu seexlu ak kéefër seexlu lu bon seexlu ak caay-caay waaye caay-caay googu yi nag am na ñoo xam ne moo rafet ci ñoom moo neex ci ñoom ñoo loolu iblis moo koy rafetal ci seen xar kanam ci seen kanam conseiller bi maag yow ak keneen am na koy nekk ci sa nopp tout le temps di la xalaatal ndax dégg nga li mu wax lu ci bari ci xel lay jaar day ñëw fekk la nga toog tranquille mu mel ni yow am na koy waxtaanal le conscient et le subconscient on en parle peut-être mais kii moom li mu lay xalaatal lépp lu naqar yàlla rek la di la encourager ci nga dugg ci di la indil ay argument yuy wane ne lii moom maanaam def ko dara nekku ci di la merloo mel na lu lay merloo aussi déedéet bëri na ñoo xam ne mer mi sax après la c'est-à-dire mer mi ay circonstances a koy indi xam nga nit mën na laa tooñ waaye boo dee sëñ Thierno loolu am na misaal masalan Sayyidina Adama alayhi salaam yi nga xam ne mooy maam yi doomu aadama yi xam nga suñu borom bi mu ko sàkkee da ko dugal ci bërëb bu mu tuddee aljanna aljanna boobu borom xam yi wax nañ ci am ñu ne fii la woon am ñu ne feneen la loolu am na coow lu bari bari waaye lu mën a xew dugaloon na ko bërëb bu ñëw aljanna nga xam ne bañ fa nekkee lépp dafaa nekkoon amuñu benn jafe-jafe luñ bëgg am ko nañ ko bëggee te amuñu te togguñu leen woon jëf amul leen lu leen di sonal waaye nag dañ leen tere woon benn garab suñu borom ne leeral ñu ci alxuraan ni seytaan ñëw ba fexe ba génne ko fafe mooy la ci njëkk mooy hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulki laa yablaa dafa ñëw dik ko loo xam ni boo ko defee da nga fi sax ba faw te dootoo faatooti dootoo xam nga doomu aadama li mu gën a bëgg mooy maanaam nekk fi di wéy maanaam bëgg fee jógee daal bëggut a dee bëggut a xëy suba maanaam génn àdduna wala génn ci xéewal yi ne loolu du ko bëgg mukk mu dik ko yëmul ci loolu fa waswasa lahuma sheytaan maanaam di leen sa xalaat di ko waxaat di leen ci sóob ba di jax-jaxal see xam nga nit ki mën nañ laa wax benn mbir nga ne lii moom du ma ko def moom lii du lu baax waaye buñ la maanaam sax ci di la ko wax bu yàggee mën naa gën a woyof ci yow ba mujj mën nga ko nangu teew yëmul ci loolu fa wa qaasamahuma inni lakuma la mina naasihiin maanaam mu giñal leen àgg ci giñ ci yàlla ne leen lii mooy li gën garab gi bu ngeen ci mosee da ngeen nekk ci nguur goo xam ni dara du ko wecc te di ngeen fi sax di béel te du ngeen amati digga leen digg bañ mos ca ba Seydina Adama alayhi salaam mos ca ba mu ca mosee nag
dégg nga leen yàlla génnee ci bërëb boobu di àjjana indi leen nag ci tumuranke gi ñu nekk tey muy fii ñu ne loolu gannaaw ngiiñ ga la ko def gannaaw bi mu ko giiñalee ne ko loolu mooy li gën waaw gannaaw bi mu ngi ñëw wax qaasamahumaa loolu moom lépp maanaam ngir génne ko maanaam alxuraan dañoo nett li fi mu jaar ak moom mooy digg na ko jax-jaxal na xelam waswasa lahum shaytaan wa qaasamahumaa giñal na leen itam wax leen ay ngëmu yoo xam ni tax na mujj ñu def la yàlla doon tere maanaam suñu borom génne leen nag maanaam boo ko lekkee dootoo jóge ci waaw léegi yow yaay nekk place su yàlla ak yooyu nga xam ne mi nga waaw fadallahuma bi xuruur loolu suñu borom wax mooy lam leen doon wax ak lam leen doon dig lépp dara amu ci waaye rafetal na ko ci seen xel ba jàpp ne lii de moom xëy na du doon lu aay nga xam ne te itam ci yàlla la ko jaare da leen wax ne lii yàlla maanaam boo ko defee du tax ñoom it ñu daal di mos rek ñu daal di mos mais Thierno dafa mel ne même procédure boobu léeg-léeg mu mel ne yenn droit de l'homme yeeg yooyu dañuy jël si wàll bi gën a sensible ci société bi par exemple góor jigéen ñëpp xam nañ ne dafa daganul ci benn diine sur les trois religions révélées dafa ñaaw sax mais dañ koy jël jaarale ci ay film yoo xam ne jigéen ñi dañ koy faral di seetaan mooy novelas yooyu di la ko bëgg loo ndànk-ndànk da ngay dem ba dootul graaw mu nekk lu banal ci yow dafa mel ne processus boobu la Iblis utilisé woon boo xoolee xam nga mi ngi lay wax ne la seytaane daf lay xelal léegi nag yow ci sa imagination léeg-léeg nga mel ni daa am koy waxtaanal bii ngay wax xam naa bu doon kuy répertorier ngànnaay Iblis yi ci bu moderne yi lay bokk mooy télévision bi nga toog jàkkaarloog moom di gis lu naqari yàlla rek ba dem ba miin ko ba mu ordinaire ci yow ba mu nekk lu banal waaw mooy lii ngay wax rek te loolu gis nañ ko ci xarala yu bees yi yëpp wallaahi ngir rek bëgg koo woyofal nit ñi ndax dégg nga li mu wax dane daf lay xalaatal lu ñaaw di la ci encouragé ba mu woyof ci yow macha allah waaye moom ni dafa mel ni Iblis ni muy jëflanteel niveau yi tolloowul loolu wér na day mel ni am na lu mu beral yonent yi amul sikk waaw xam nga Iblis moom bi nga xamee ne suñu borom dàq na ko génnul suuf si maanaam jinne yi ba tey ci suuf lañ dëkk mën nañoo génn suuf si tuuti waaye mënuñoo dëkk feneen daanaka fii mooy seen loolu la borom xam-xam yi gën a wax waaye yàlla def na su yonente bi alayhi salaatu wa salaam ci benn xadis wax na ne arasam la yor gàngu naayam la yor gu mag bërëb bu taaru boo xam ni ci digg géej gi la ko teg nga xam ne ma ku muy feeñ itam foofu la lay wan ne la mooy aras suñu borom wala nangam suñu borom nag bi mu ko dàqee dana ko mën ngaa dem jox ko itam kattanug maanaam mën a bewloo doomu aadama qaala dhhab fa man tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuura wastafziz man istata'ta minhum bi sawtika wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlika wa shaarikhum fi l amwaali wal awlaadi wa idhum wa maa ya'iduhum ash-shaytaanu illaa ghuruura jox ne ko mën nga leen a mën nga ànd ñoom ci lépp bokk ak ñoom seeni alal bokk ak ñoom seenu njaboot dig leen itam lu la neex te xam ne sa digg yëpp it dara du ci doon dëgg moom waaye nag ku ànd ak yow it ëllëg aji jahannama ngeen jëm sawara ngeen bokk jëm lu laaj ci yonent yi waaw mi maanaam lu mu beral yonent léegi moom bu dee suñu classe gi nit simple yi kenn ku ne la booleeg seytaane bu ndaw boo xam ne moom moo lay sa lu bon seytaane yu ndaw lañu waaye seytaane yooyu nag mën nañ seytaane maanaam li ma jublu mooy nabiyu ak waliyu mag dëgg ñooñu Iblis maanaam ñooñoo koy tax a jóg maanaam suñu classe gi wax dañuy wax ne am na yonent boo xam ni wala kenn ci awliyaw yi dafa mës a gis Iblis yàlla wan ko muy defar ay fiir nee na mu laaj ko waaw fiir yi lu tax mbaa man bokkuma ci ñi ngi koy defaral mu ne ko de yow jëraloo ma ay fiir àggoo ci waaw yow àggoo yow loolu yow jëraloo ma ko yow sa mbir yomb na ne ko ñii ñee ko tax a jóg ñeneen la nga xam ne kon yonent yi gën a mag ñoom Iblis ci moom mooy jàmmaarloo ak ñoom ku mel ne Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane nii danañ ci ñëw dafa wax ne seytaane bi nga xam ne moom lañ ko booleeloon da koo faat moom Sëñ Tuubaa waaw bu mu ko faatee nag la Iblis nag ñëw jàmmaarloo ak moom ci boppam waaw moom loolu moo indi xeex bi seen diggante nekk xeex bu rëy bu metti bu tar bu bari ay mbir itam waaw te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax na ne doomu aadama ju ne
am na seytaane bu ko yàlla booleel wax ne ba ci man mii ba ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee nag man yàllaa ma dimbali mu tuub mu jébbalu fa aslama ak fa aslamu seytaane bi àndoon ak yonente bi alayhi salaatu dem ba tuub waaw dem ba tuub am na benn riwaay fa aslamu mooy mu mucc ñoom maanaam riwaayaat yi benn maanaam yàlla musal na ko ci moom wala boog seytaane ba jébbalu na nekk jullit lu ci ne maanaam ndax Iblis defloowul yonent yi lu ñuy réccu ndax am na yonent yëpp mucc nañ ci moom. waaw loolu dañ koy nettali ci ku mel ne Sayyiduna kenn ci yonent yi wax nañ ne Iblis mas na ko feeñu bi mu ko feeñoo wax ko ne ko waa kenn ci yonente yi wax nañ ne Iblis feeñu na ko bi mu ko feeñoo nag mu laaj Iblis naka nga def ak nit ñi ne mu ne ko nit ñi ñetti xeet lañ am na ñoo xam ni waxtu wu ne dañuy jéem di leen yàqal waaye suñ pexe du sotti suñ demee ba jàpp ne jekku nañ leen rek ñu delluwaat ceeg mbaax delluwaat jub rëccaat ñu ñooñu mooy ñi nga xam ne moom waxtu dañuy jéem ci ñoom mën nañu leen a jéemalit waaye suñuy pexe du sotti ci ñoom ñaareelu nit ñi mooy ñi nga xam ne moom maanaam jekku nañ leen moom nga xam ne seen xale yi ni ñuy def ab bal ci mbedd yi di ko sànnante noonu lañ leen di sànnante nga xam nu ñu neex lañ leen di wëlbati ñetteel bi nag ne mu ne ko mooy yonante yi ñoom yàlla def na mënuñ ci ñoom dara ndax dañoo am isma yàlla da leen a musal nga xam ne mënuñoo agsi ci ñoom ñetti xeet yooyu moo ci am nee na nag mu laaj ko moom yonante boobu ne ko ndax mas nga ma jekku bis nee na Iblis ne ko am na bis boo xam ne de booba da nga doon xewlu xewul gi neex ma di la sóob di la ca jax ngay xewlu ba mujj xewlu lu ëpp la nga daa xewlu bis booba julliwoo ci guddi gi da nga nelaw ba fajar loolu boobu la man ci yow mu ne ko nag moom bis ne ko tey dootuma lekkati ba suur Iblis ne ko man it bis ne ko tey dootuma labiré doomu aadama dama xamal sama benn secret mi ngoog loolu daal mooy li nga xam ne xëy na mën na koo def ci yonent yi mi ngoog waaw Sëriñ Tuubaa moom nu mu def ak Iblis parce que sëñ bi dégg naa léegi mu ne seytaane bi ñu ko njëkk a booleel daf ko rey léegi moom ginnaaw ba moom mission bi yëpp moom moo doon liggéeyal lislaam ak dox ci ba mu dee tuut tànk ba muy woote yoonam xam naa war na fee jaamarloo boobaak boobu muy dégg naa am na foo xam ne Serigne Touba mu fay wax ne tàqalikoo nag Iblis balaa boobu fan la jaar ak Iblis balaa ñu tàqalikoo waaw Iblis day diggam ak Serigne Touba diggante bu rëy ndax Iblis dafa am ngànnaay yi boppam xam naa sëñ Ceddo dégg na am na gëstu bu ma ci defoon boo xam ne lim naa ci lu xaw a jege téeméeri ngànnaay yoo xam ne alxuraan tudd na ko yoo xam ne Iblis da koy jëfandikoo ngir yàqal doomu aadama Sëñ Tuubaa itam am ngànnaay boppam yoo xam ne moom lay jàmmarloog Iblis loolu mooy indi xeex boobu ñu di ko wax waaye nga baal ma yonante bi ma doon wax léegi Seydina Yaxya la alayhi salaam waaw dama réer Seydina Yaxya alayhi salaam moom lañ netti loolu mi ngoog d'accord kon ñu dellu si ci waaw mbiri Sëriñ Tuubaa léegi Iblis moom ma xamul ba xam ngànnaay yi moom yëpp du fi xaj déedéet yenn ci mu beral Sëñ Tuubaa yoo xam ne waaw kay am na ngànnaay yoo xam ne moom Sëñ Tuubaa kese la ko beral yooya bokk na ci Iblis day jëfandikoo ay doomu aadama ngir yàqal ñeneen waaw daa jëfandikoo tubaab yi ngir gàllankoor liggéeyu Sëñ Tuubaa loolu benn la ci ngànnaay yoo xam ni Iblis jëfandikoo na ko ci jàmmarloo gi mu jàmmarloo sëriñ bi jëfandikoo yi dem ay yenn nit lu mel ne naaj yi masalan ca Mauritanie benn naaru gànnaar boo xam ne dafa ñëw jébbalu ci sëriñ bi mel ne taalibe waaye Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ne moom seetaane moo ko ngemb rek waaw ba mu jébbaloo sëriñ bi nongul ko njébbal gi jox ko ay bayit yoo xam ne da ko wax ne ko nga di ko saxoo bis bu set nga di ko jàng nga xam ne moom daa mujjoon
du selaw waxtu woon da koy jàng ila siwaaya durru ka sheytaani ñetti bayit la waaye xam nga bayit yi moom bu xamoon dara rek dara xam ne loolu Sëñ Tuubaa da wax ne seytaane mënta agsi fi man lor itam mënta agsi fi man maa lahu ma alayya min sultaani an lor ak seytaane ki loram daal mënuñu agsi fi man bayit ñetti bayit la allahu rabbi wa nabiyul mujtaba salla alayhi man hadahu wajtaba xilli wa xibbi wa aba madarrati waraama min rabbil wara masarrati ñetti bayit yooyu la ko jox ne ko dee ko jooru waa ji di ko jàng waxtu ne nga xam du selaw moom tëdd wala lekk wala julli yooyu moo koy tàggaleeg moom waxtu ne mi ngi koy wax waaye genn guddi nag Cheikh Mouhamadou ñu dagg na nee na ñu gis ko mu summeeku ndax xam nga booba ci digg àll bi ci lëndëm gi bu solee ay yére yu day fes mu simmeeku ba na nga xam ne dara waru ko mu dem nag wuti bërëb ba sëñ ba ne moom ne fekk sëñ bi mel ne luy dallu mu jël jees yi yëkkati ko di xool fan la ko war a door sëñ bi fekk na booba am na kenn ci mag ñi ànd na sëñ bi ku nekkoon ci jàkka ji di julli di dundal guddi gi kooku moo gaaw wax ko bëkk néegu sëñ bi ñu ñëw fekk ko mu tiim ku baax ki ba nar ko dóor jas ji yàlla dogal nag nee na ñu songook moom rek ànd ak moom daal di fale yuuxu yu bari sëñ bi mu jógee nag ci la leen wax ne nañ ko jéggal wax ne buñ ko def dara daal di koy boole ak yeneen i gars yi ne leen yóbbu leen ko ba ca poste ba poste gendarmerie mu jox ko tubaab bi waaw seen alal booba xam na ne ñoom seen alal la bi ngoom ñu mel noonu xam nga loolu ci ngànnaay yi nga xam ne itam lu mel ne ca biir tukki ba sëñ Basiru wax na koo xam ne dana moom jëmmi seytaane la yor moom xam ne mbugal mu ne teg na ko sëñ bi xam loolu yooyu masalan Sëñ Tuubaa daana wax ne seytaane bi mu gisee sama liggéey bi jag gi mu jag mu xam ne mënu ko yàq dafa wax ne dinaa ko xajamal ne ni mu koy xajamale mooy kum gis melul na mu war a mel mu ne la kaay tuddoo kii kaay tuddoo Sëñ Tuubaa loolu ci ngànnaay iblis yim xeexe sëriñ bi ci la bokk mooy mboolem ñi nga xam ne meluñu nañ war a mel boo gisee Sëñ Tuubaa lañu tuddee dañuy tuddoo bari leen nañ ko lool ñoo xam ne boo leen xoolee duñu la nuru dara duñu yor melokaanu nit sax ku nitee waaye dañ naan man Sëñ Tuubaa laa gëm moom laa yaakaar waaw te léeg-léeg sax damay wax ne maanaam boo demoon ci ñi gën a dëng ñi ci bari ay murit lañ waaw waaye nag maanaam ñi ci bëgg Sëñ Tuubaa nag am na ñoo xam nag xëy na seen bakkan leen man dëgg la teewul bëgg nañ sëriñ bi loolu sax xam naa dinañ ci dikk ndax li tax diggante bi doy waar mooy yaakaar naa wax nañ ne yonante bi moom benn xalaat la am bi muy dëddu mooy xeetam bëgg leen a ràmm yërëm leen am na yërmande ci ñoom bi muy dem loolaa tax suñu borom ñeewante ko te Sëñ Tuubaa mel na ni ci yéeneem ak yitteem bi mu jógee lu xett li mbindeef yee ko tax a jóg kese waaw xam naa nag loolaa tax Iblis moom beral ko mbir spécial ndax bu mission bu réussir rek dana ko yàqal loo xam ne ba tey Iblis jëfandikoo na beneen ngànnaay boo xam ne danaa ko wax mooy wahabiya yonente bi dafa waxoon ne maanaam xarnu sheytaan fi wahabiya juddoo muy najd dafa wax ne hunaaka yatlu'u xarnu sheytaan ne xarnu sheytaan foofu lay feeñe léegi nag bu ñu seetloo jëmmi wooteeb sëriñ bi itam bari na xajamal goo xam ne ñi ñuy tuddee wahabiya ñu ngi ko ci dugal ñu ngi ko ci jéem a xajamal te loolu liggéeyub seytaan rek la masalan tey mën na la jox misaal ci ginnaaw am na ñaari téere yoo xam ne bind nañ ko al mutanabbi'una fil islam wa xataruhum ala al fikr wal mujtama benn docteur saoudi bu ñu wax Ghalib ibnu Ali al Awaaji moo ko bind nga xam ne da wax ne ñi nga xam dañuy woote yonent wax ca wax yoo xam ne dara wéru ci te xam nga loolu ku ko liir ma da nga ci jaare bañ sëriñ bi moom te fekk wootewul te la muy wax sax dara da ca wérut am na sunu mbokk mu baax ku ñu wax sëñ Souleymane Badiane tontu na ko téere bu am solo tuddee ko alkawkabu durri fii naqdi mazaa'ibi Ghalib ibn Ali am na beneen gëstu itam boo xam ni ki ko def sax fii ci dëkk bi la dëkk ci réew mi la dëkk ab kay la nii daanaka du téere mënuñu ko tuddee téere mu dajale ci wax yoo xam ne dara amu ci moom it am na sunu mbokk bu baax ku ñu wax Oustaz Moussa Daouda Ndoye bind na ci téere bu am solo leeral tontu yu am solo ci wax yooyee mu tudde ko tanqibaatun mujaza ala risalat Sidi Kunta ku ñu wax Sidi Yaxya Kunta moo ko defoon tudde woon ko at tariqatul muridiyya abdun wa naqdun fi dawil kitaabu sunna masalan
loolu boo ko toppee mbind yooyu dangay ne itam seytaane xeex bi mu xeex sëñ bi jaare na ko ci wahabi ngir xajamal image u Sëriñ Tuubaa waaye yàlla def na Sëriñ Tuubaa am na murid yoo xam ne ba léegi ñu ngi taxaw di ci défendre image sëriñ bi. loolu lu mat a taxaw la. ndax xam nga wahabisme du école fiqh du école tasawuf jàngalewuñu dara jàngalewuñu théologie jàngalewuñu dara tey maanaam moo wahabisme ci boppam ambassadeur Russie bu Constantinople moo ko jëkk a wax en 1883 boobu fekk na phénomène bi nekk lu doy waar ci biir Arabie Saoudite li ci des it mooy dañ leen di fay organiser leen ngir ñu ñaawal l'islam man bi ma ci defee ay gëstu itam gis naa li ñuy wax totalitarisme islamique maanaam ku mel ni Abu Bakri al-Baghdadi bi muy def xutba sax ci bi mu duggee Bagdad gis nga muy wax ne jullit ñi nañu ñëw jaayante ak moom ndax moo fi nekkal yàlla ci kaw suuf nangam ak nangam mais franc-maçon la. Il a été coopté à Guantanamo. Abu Bakr al-Baghdadi bon rey nañu ko sax mais ces courants de pensée violents nga xam ne amuñu respect ci dara ba noppi noo mën di jéemee l'islam rek ñu génnee la yow maanaam ñoom dañu ubbi buntu rek ku ne nii rek ñu ne la génnal l'islam boo su jootee génnal l'islam loo def rek génn nga loolu nag defe naa ku am xel tuuti rek totalitarisme moo waral ceddo tey Paris mun nga fa dem fekk fa imam boo xam ne baal leen ma ci kàddu gi mais góoru ñaari waaw xam nga essayé nañu ko bon am na yoo xam ne c'est déjà passé dans l'église waaw boo demee ay Scandinavie ay Suède ak yooyu da nga fay fekk léegi ay làbbe yu jigéen léegi nag xalaat yooyu tamit dafa bokk ci xalaat yu bon yi nga xam ne léegi dañ koy jéem a dugal ci l'islam yooyu yëpp daf ci bokk galgal yu bari ci mi ngi noonu moo tax programme Iblis moom mu ngi les pensées wahhabites sont très dangereuses amul lu ñuy apporter l'islam y a rien de constructif là-dedans ci kaw jullit ñi rek la ñuy dal bu ñu xëyee ci kaw jullit ñi la ñuy ne ba jant bi so léegi jullit ñi bu ko defee ñi muusul nekk fa di tontonteeg ñoom mbaa ñuy saaga li ci gën a bon sax mooy werante boobu ñu lay def loo te bu fekkee ñun murid yi dégg nga li sëñ Touba wax sëñ Saliou daana ko faral di nett lu bari werante biddanti ak téesante ku koy def doo àgg waaye ñoom am nañu jot am nañu ay groupe WhatsApp ay salarié lañu boo duggee mën nañuy weranteeg yow ba yomal xeyam ci ngoon dara dérangé wu leen mais man bëggoon naa xam Serigne Touba jamono jiñ ko jàppee yóbbu ko ci yoon wi juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer ce qui veut dire que juróom-ñaari koor fekk na ko fa waaw mooy ci li ñu bëgg a dugg nii rek ndax Serigne bi dafa mel ni dafa gis soppem bi ci jàkkee Daaru Xudoos bi salaatu wasalaam waaw kon bu la neexee bëgg damaa ñëw ci Serigne Touba itam am na ngànnaay yu boppam yoo xam ne moom la jàpp moom la jaglee Iblis am na itam fu mu jaar ak moom daanaka diiru dund ki waaye xam ne loolu du ci xaj waaw noo ko mën a tënkee rek ci nu mu la jubloo rek ni ma ko tënkee mooy Sëñ Tuubaa moom yàlla la àndal ndax dafa jëmmal leerug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jëmmal njubug yonente bi dafa doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan ci jëmmal diine ji ak yeesal ko ak taxawu ko ak jàngale ko loolu moo tax maanaam jëmmi Iblis moom du mën a maneeg sëñ bi ndax Iblis ak lëndëm la rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo dégg leer loolu da sëñ Tuubaa wax sëñ Tuubaa da wax ne yonente bi mooy jëmmal léppi leer aku yiw aku mbaax Iblis nag mooy jëmmal ak mbon aku lëndëm lëndëm ak leer nag duñ daje mukk sëñ Tuubaa nag dafa doon rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy jëmmi leer moom sayyidina nuuri rasulillahi noonu ma ko waxee moo tax moom ngànnaayam yëpp daanaka ngànnaay suñu borom la ndax day wax ne moom azudu iblisa bi daatillahi jëmmi suñ borom mooy ngànnaay li may xeexe iblis am na feneen foo xam day wax ne wéeru ci moom ak ñaan ko ak dellu ci suñ borom loolu mooy sama ngànnaay am feneen foo wax ne laa ilaha illa allah baat boobu lay xeexe iblis laa ilaha illa allah dafa nafahu an qasdi janabillahu qataan bi laa ilaha illa allahu am na feneen foo xam day wax ne jëmmi bindum Sëñ Tuubaa rek leer da cee ne goo xam day dàq iblis moo tax xasaayid yi yàlla da cee defal sëñ bi ne maanaam ki koy jàng bu fekkee jàng na ko ci pas-pas bu wér ak ku dëggu ak yéene ju sell seetaane du ko ñemee ci waxtu wi muy jàng xëy na rawatina ndax leer da cee ne goo xam ne iblis ñemewu ko lam taktub dafa wax ne wajaal tawali fii anwaaran tanuur
loolu wax na ci lu bëree bëree bëri ba tey wax na ne dana ko dàqe ci jëmmi ay xalaatam iblis ñemewu ko loolu Sëñ Tuubaa wax na ne samay xalaat ak samay pas-pas yooyu benn len la ci iblis ñemewut wax na ne bu ma toogee di xalaat nii rek loolu moo raw ci iblis ak ñooñam moo raw ci ñoom ab armée waaw loolu la sëñ bi wax na ne mata qara'tu aw amaltu fikkari surtout la daa iblisa fawqa al askari waaw moo raw ab armée bu mag ci iblis ci bu ma toogee di xel mi du génn borom du génn borom subhanahu wa taala du génn mukk jàng alquran itam wax na ne bokk na ci ngànnaay yi nga xam ne moom lay dàq iblis ak salaatu ala nabi ak tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ak yu bare bare loolu nag moo tax yàlla musal ko ci moom ba ni mu demee ci géej gi bi mu demee ci géej gi itam wax na ne ca Maayomba foofee la ko suñ borom defe nag mu daan iblis moom waaye taxul iblis bàyyi xanaa seytaane si nga xam ne moom la ko boole loon moom bi muy dem ci bi mu daata dem ci géej gi rek la wax ne moom yàlla def na moom faat na ko mooy qataltu fil bahri shaytaanan mi ngoog wa kabkabahu am na fenn fa wax ne amaata shaytaanil mumiitu baadama qaarana nii li aksasin wa nadima foofu sax aksasin la mooy 1321 ci gànnaar leen foofu laa ko faate moom foofu laa ko faate am na weneen bayt bu wax ne waqad xaaba seytaan yi taridan wa madbuha mooy dañ koo rendi mi ngoog nga xam ne léegi iblis moom ci boppam xanaa jëmmi iblis mu mag ma ci boobu nag mel na ne moo jàmmarloog sëriñ bi mooy ñëw yim daa ñëw ci kër sëñ bi ci njaareem waaw ñëw na ci sëñ bi ay yoon fekk na ko fële ca Jolof am na bis boo xam ni sëñ bi dafa wax ne iblis daa ñëwal boppam ndax bu dee Mauritanie gis nga naaj yi moom lay yebal bu dee ci géej gi itam maanaam jëmmi tubaab bi la jëfandikoo ak yenati nit nga xam ne da leen di jal ci kaw sëñ bi waaye bu dee ca Jolof moom dafa ñëwal boppam loolu mi ngi ci Jawaamiul Kalim bi sëñ Abou Kébé génne te bàyyi sëriñ si la def ko wax ne sëñ bi dafa julli benn bi suba ba noppi daa di ca Daaru Rahmaan ca Ceen daan ne nag mboolem ñi nga xam ne ñooy jànkati alxuraan waa daari kaamil nañ ma fekk Daarul Xudoos ba ñëwee mu wàcceloo leen ay kaamil bañ ko wàccee ba àggal mu ne leen nañ tëj bunt kër gi ku duggutoon bu mu dugg ku nekkoon ci biir bu mu génn indi leen ataaya ñu koy defar nes tuut nee na ñu gis benn waay boo xam dafa ñëw fëgg ñu xool ko ci bën kii bi ndax sëñ bi waxoon na leen bu leen ubbi gis ko mu ràngoo lu ne jaxasoo taq yor ay mbir yu kenn xamul nga xam ne mësuñu ko xam ñu laaj ko luy sa yitte mu leen sëñ bi laa bëgg gis nee na ñu bëgg ko wëlbati ne ko sëñ bi fa waxtu yu mën a su ko gis mu dogu ci ne faw dana gis sëñ bi ba coow lu bare nag nee na sëñ Tuubaa génn ñu génnee laaj leen lu mu doon ñu ne ko daa am jëmm ju taxaw fee melo bu doy waar la yor nuruut melo waaju baax moom nee na sëñ bi daa ñëw ba janloog moom taxaw di ko xool diir bu yàgg di ko xool mu di ko xool ba mu yàgg ne sëñ bi wëlbatiku ne leen fexe leen ba mu jógee fii te bu dara xew bañ ko génnee nag ba mu sori nag da leen wax ne kooka iblis la daaka iblis allahin ne leen tey jii de bu mu fekkutoon ci kaw suuf dana yàq ci suuf si yàq gu rëy Allahu akbar kon foofu mu xam nga daal dikkal boppam am na jamono joo xam ne ci njaareem itam ba tey fekk na ko boo xam ni dafa yore melaw kenn ci rakkam moom sëñ mag bi nga xam ne ba mu ñëwee sol mbaxanaam sol ay dàllam waaye nag colin woo xam ne dafa nuroog benn kenn ci rakki sëñ bi jëru ma koy tudd bi mu ñëwee nag waxut salaamaaleykum da wax ne saamaaleykum saamaaleykum xam nga assaam mooy faatu ci arab saam yahood yi moom lañ daa wax léeg-léeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu waxee loolu sëñ bi ne waaw kii gën a nuroog diw waaye man de dal yi de ma jaaxal ndax bu doon kooku moom kii du sol ay dàll fi kanam sëñ bi mais mu xam ne pexem moom sottiwut fekk sëñ bi xam ne ko mu daal dëpp kon daana feeñu sëriñ bi ba ni ko nag ci njëreem nag la sëñ bi wax genn guddi alxames goo xam ni da wax ne yàlla musal na ko ci moom ba mujj seytaane ci moom ñimeetul sëriñ Tuubaa mujj na léeg-léeg mënatul a teg bët sëriñ bi maanaam fi sëñ bi ne dañuy doxal ak moom kiiraay mujj na itam jëmmi sëñ bi ci moom ak lu aju ci moom ak i këram yëpp maanaam ñimeetu faa jaar mu gëlëm ci daal mu gëlëm ci waaw sëñ bi wax na itam ne loolu yàlla defal na ko diirub mu fi ne ci kaw suuf waaye waxul itam nag ginnaawam
ci mujjam itam sëñ Cheikh Sarr nett li na ne Iblis ñëwal na boppam ci mujjam boo xam ne xam naa ne moom ginnaaw moom sëñ bi yàq na ndax Iblis wax na ko ne ko li ma doon tabax lépp màbb nga ko loolu la ko wax léegi moo tax ci mujj gi nag benn bis mu ñëw bi mu ñëwee nag booba xam naa dafa jéngu li wala fi wax jéngu rek la def bi mu ñëwee sëñ bee ko nett li fekk boobu mooy jataay yi sëñ bi mujj def comme sëñ bi jataayoo na ak mag ñi seex si jataay ak doomi seex si jataayoo ak taalibe yëpp bi mu ñëwee nag sëñ Tuubaa góor mag la ko tudde woon moo leen ko nett li moo leen góor mag de ñëw na fii ci sama kër gi bi mu ñëwee yor lu bonam ne ma dinaa ko tuur fii ci sa kër gi ne na ma yor sama xepp ne ko boo ko fi xëppee de ma xàpp la ko nee na mu ne ko mu meccatu ne ma mboolem lu ma tabaxoon rek ci kaw suuf màbb nga ko waaye nag fa la yàlla maye ak mbaax foofu la ma maye ak bon xam naa ne dootoo fi yàggati te boo fi jógee sa ginnaaw dinaa yàq lu bare bari ne ko yow xam naa mënuma ci yow dara sa doom yi itam mooy sa njaboot gi mënuma ci ñoom dara sa saadiq yi itam mag ñi itam mënuma ci ñoom dara waaye say sët duñ ma të murid yi itam yi ñëw sa ginnaaw ñëpp duñ ma mën a të faw dinaa yàq lu bare bari sa ginnaaw sëñ bi daana wax ne moo tax sëñ bi dara wax ne fi mu ne nii day liggéey may liggéey jataay yi loolu moo tax sëñ bi def ko da wax ne dama bëgg ngeen bàyyi ko xel te maanaam topp yoon wi ma ne ngeen bañ ko jàdd mukk te xam ne kat góor mag yàlla tënkoon na ko waaye fi mu ne nii kat tënk ba tënk nañ ko tënk nañ ko te fi mu ne day liggéey may liggéey kon na ngeen góorgóorlu mi ngoog bana wax di jeexal loolu sëñ Cheikh Sarr mu sëñ rakki sëñ Mbaye Sarr doomi sëñ wala doomam doomi sëñ Mbaye Sarr moo ko nettali ci kasetam yooyu mi ngoog li ñu xam naa balaa ñoo tëj bunt boobu fekkee amoo loo ci dolli li ñu lay laaj mooy nun ndaw ñi nga xam ne suñ borom baaxee nañu ñu bëgg Serigne Touba nu nuy mën a def ba gën a góorgóorlu ba sori ko moom mii nga xam ne moo di noonam waaw loolu de man li ma seetlu ma Serigne Touba itam bàyyi wunu fi ne am na yu bari yu ma dajale yoo xam ne sëñ bi dañu ko digal ci suñ ginnaaw bu nga xam ne buñ ca nekkee danañ mucc ci seytaane ak iblis loolu de mat na la ca jiitu mooy wax nañu ne bis dana ñëw ñu jaamu seytaane ci kaw suuf loolu ci li gën a yéemu Sëñ Tuubaa la bokk te bu waa nag yéen na ngeen moytoo jaamu seytaane loolu Sëñ Tuubaa digaloon nañu ko waxoon na ne fa minhum mi ngi ci majmuu bi seen blaat moolul fa minhum man yaabudu seytaan wa huwa yuxwi wa ixwaauhu ila naar maanaam seytaane ku ko jaamu ci mbewte ngay ne te sawara nga jëm loolu digaloon ne bu àdduna yàgg xaalis le capitalisme dafa wax sax ne am na feneen foo xam dafa wax ne asgoor dëgg-dëgg mooy koo xam du jaamu seytaane du jaamu adduna du jaamu bakkan xaqiqatul xurri man laa yaabudu dunia wala nafsa wala alhawa wala lain seytaan rajim kon loolu mooy li ci jiitu fi ne nii moom loola daa agsi moom maanaam fi ne nii moom jaamu seytaane day diine joo xam dañ ko reconnaître ci ay réew yu bare ñu yor seen église yi bopp yor seen i téere yi bopp yor seen yoonu bopp yoo xam ni yor seen mandarga yi bopp waaw bu dee américain yii nii c'est ce qu'on appelle les églises antéchrist waaw nga xam ne croix bi dañ koy juutal am na it ñiy def musique yi ñuy wax hard rock ñoo xam ne moom am na ci ñoo xam ne iblis ci boppam dañ koy woy di ko màggal am na ci ku ko tuddee doom divael nee na ñu ne ko ndax moom da nga koy gis mu ne ni ma feeñoo melow bëy la yor waaw société secrète yi itam maanaam li ñuy wax ay illuminati ay franc-maçonnerie ay occultiste ñoo ñëpp ay jaamu iblis lañ ci kaw suuf lii sëriñ bi wax mooy yii ngay gis ni yëpp nga di ko gis ñu jiital nag ci seeni bëgg-bëgg nit ñi saxal lu naqari yàlla ci seen dundin mooy góor jigéenoo mooy noo ko man di gisee rek ci yooyu LGBT plus mooy njabootu iblis liñ bëgg a aadaal nit ñi mooy lépp lu nuy tere rek nu daganal ko léegi nag ci jaamu iblis mooy léegi nag ñay jaamu mooy ñay daje ci seen temple maçonnique ak seen église yaak yooyu mooy lépp lu naqari yàlla rek waaw ñoom nañ koy def ci anam gu gën a ñàng nag mu ngoog ci dañuy gën a jege iblis ba tey Sëñ Tuubaa mu continué Sëñ Tuubaa wax na ne bokk na ci li nga xam ne moo leen mën a musal sama ginnaaw ci iblis ak seytaan yëpp mooy ndigal yi ngeen topp ko te bàyyi tere
lum nu wax digal na mu ne topp iblis bàyyi ki muy tere. fëkk mooy kii nga xam ne du def ndigal te day def tere yi nee na kooku moom waxtu ne iblis mën naa am ci moom aw yoon waaye képp ku aju ci moom aju gu wér fi ne seytaan du mën ci yow dara waaye li feeg yaa ngi def ndigalam nag di bàyyi lu mel ni wirdul maaxuusam yi itam wax na ne ku koy jëfandikoo moom iblis seytaan dal dul ñeme moom macha Allah loolu moom wax na ko ci moom lañ doon waxtaanee. moom lañ doon waxtaanee dem. mi ngoog ba tey itam am na ay ñaan yoo xam ni bàyyil nañu ko fi yoo xam ni yenn yi mi ngi ci masaalikul jinaan yenn yi mi ngi ci yeneen bërëb yi yoo xam ne day musla ci seytaane Sëñ Tuubaa bokk na ci lim gën a fàggu mooy fegu sa diggante ak iblis ndax moom dara wax ne benn noon ngeen am te mooy iblis moom yi waaw nee na ay waxam ak i jëfam ak i pas-pasam dara baaxu ca lenn rek moo baax te mooy jëmmal leeru njubug yonente bi sallallahu alayhi wasallam te mooy rasulullahi muhammad sallallahu alayhi wasallam moom ay waxam ak i jëfam ak i pas-pasam lépp baax te ci àjjana la jëme kenn ak ay pas-pasam ak i waxam ak i jëfam léppam sawara la jëm ca la jëmale itam nit ñi ñaare ba ñu daan jàng alxuraan dañu daan wax ne bu ngeen demee ba seen xel jax-jaxal ngeen di hésiter ndax lu baax laa war a def wala bon da ngay wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim waaw kay loolu moom ndax loolu dañ ko am boo xam ne ci ngànnaayu Sëriñ Tuubaa yi la bokk jëmale ko ci iblis. waaw xam nga jëmmi muslu ci seytaane fi ne tey ci xasida yi boo gisee bari na ci lool xasida yoo xam sëñ bi da ko def ngir ngir di ko musloo seytaane bu ci gën a siiw xasida gi nga xam ne xamitu man yaasimuni min ad-darar mooy ba muy génn di dem ci géej gi waaye xasida Sëñ Tuubaa moom yëpp rek mën nga ne mbindum Sëñ Tuubaa moom iblis da ko ragalam maanaam jëmmi iblis moom ñimewul maanaam leeru mbindum sëriñ bi waaw loolu moom ñimewu ko ndax yàlla dafa def ci mbindum sëriñ bi leer goo xam ni maanaam leer gu kawe la goo xam ni maanaam xam nga fi ne tey wax nañ ne booy jàng booy tudd yàlla iblis day daw an seytaane ñimewut yàlla la ragal leerug tudd yàlla yow booy tudd ni boo ne laa ilaha illallah masalan doo ko yëg waaye am na leer gu muy àndal goo xam ne iblis moom da koy gis waaw iblis ku ñàkk maanaam inna kayda sheytaani kaana daifan la suñu mën a wax ay pexam bëriwul lool te ku gaaw a dem la waaye nag moom daru dàcc mooy fu mu demee itam boo noppee mu del si waat boo bañee lii mu fexe ba nga def lee boo fexee bay baaxit ci biir mbaax gi la maanaam boo fexee ba dalay wax ne bul julli masalan boo demee ba dogu ci julli mu ne la léegi gaawal ko boo dogoo ci bañ koo gaawal def ko ni nga ko war a defee mu ne la kat yow nii ngay julli kenn mënu ko nag moom yaa fi dàq julli bëgg nga yéem jëf ji nga naw sa jëf maanaam moom noonu lay doxee mi ngoog léegi am na itam ay jikko yoo xam ne Sëñ Tuubaa daan wax ne na ngeen ko moytu lu mel ne mer yonent bi di wax ne ci seytaan lay bàyyi ko mbirum seytaane la waaw mer su yonent bi dafa wax ne sawara la maanaam ci seytaan lay bàyyi ko dafa wax ne boo meree da nga wax a'uudu billahi mina sheytaani rajim boo ko waxee moom seytaan day daw bu la fekkee ngay wax da nga noppi bu la fekkee nga taxaw nga toog bu la fekkee nga toog nga tëdd wala nga jug dem bu fekkee waa ji ngay wax waxal noppiwul wala nga dem jàpp boo jàppee itam day dem ndax ndox day fay sawara te iblis sawara la loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax moo tax Sëñ Tuubaa dara wax ne amma xamiyatun wa kathratul ghadab wa xiddatun wa diiqu sadrin bi taab fa hiya min axlaaqi seytaanin lain maa aw tàngoor ak xët-xët nee na yooyu jikko seytaan la nee na yooyu na ngeen ko mooy maanaam xat dënn mi nga loolu Sëñ Tuubaa wax na ko ca masalik aadana al muinu minhu ak rëy itam wax na ne jikko yu iblis la na ngeen ko moytu ndax moo dugaloon iblis ak lu mel ne tey nekk ci deri gaa yu baax yi wax ci nit yàlla yi loolu ba tey Sëñ Tuubaa daana wax ne jikko iblis la mi nga bañ a tuub itam dëjjële ak nuuru ci def bàkkaar loolu Sëñ Tuubaa daana wax ne jikko iblis la gis ne itam gën nga kenn loolu Sëñ Tuubaa daana wax ne loolu jikko iblis la ak yéen demee ak jaxasoo bu bari ak góor ak jigéen loolu dafa wax ne itam mbirum seytaane la ak yu lënt yeeg ak bidaa ak xool lu xaraam yooyu yëpp Sëñ Tuubaa dana wax ne na ngeen ko moytu tey xeex ak iblis seen kem kattan xeeti ñaan yooyu itam xëy na ëllëg danañ ko indi insha allah
incha allah kon daal ceddo bu ñu comprendre mooy Iblis dafa nekk ci àdduna yor programme am. te mooy ñun ñëpp ñu dem safara. kese ñun tamit buñ sàgganee topp programme am bàyyi suñu programme. kon xeex la daal boo xam ne chaque jour da nga koy mëne. dëgg la amul sikk. am na ci sax li nga doon wax ci jëfe ndigali sëriñ bi. waaw lu ci sëñ Saaliw doon nett li ci ndeysaan. bu sëñ Tubaa masaana woo mag ñi ba digal leen li yàlla digal. te tere leen li yàllay tere ne day dugg ci seen biir di leen wax ne leen. kii lim leen wax kenn mënu ko. nee na su ko defee nag. naan leen kii topp gi ngeen koy topp. bu ngeen mënoon li muy def kay du ngeen lii mu leen digal kon du ngeen ko topp. waaye neen ba muy daaneel kàddoom la ci wax la gën a am solo. mooy te topp sëriñ bi dara jiituwu ci def li mu wax. waaw dara jiituwu ci def li mu wax. waaw loolu sax damay doon bañ mu gudd waaye jëmmi Iblis yi dafa am ngànnaay yu mu xeex ak murid yi. loolu it mën naa xam bokk na ci lii mooy fexe ba dëddale leen ak ndigali sëriñ bi. fi ne tey am na murid yu bari yu baax yu bëgg sëriñ bi. waaye nag li sëñ bi digle duñ ca jéem dara moom. ñoom jëmmi sëñ bi daanaka même booy waxtaan sax boo xool ci jëmmi sëñ bi. xanaa nga wax ci li sëñ bi doon digle ak li mu tere ak li sëñ bi indi woon. loolu waxtaan wa du leen saf. duñ ci sawar loolu nag ci pexe seytaan la ko. parce que ci biir murid gi tey da ngay gis yi sëñ Tuubaa gën a fonk. Da ngay gis ci biir murid gi ñu koy woyofal. man sëñ Tuubaa ki mu gën a bëgg mooy yàlla subhaanahu wa taala. xam nga daa giñ ne yamiinu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. waaye li mu gën a bëgg ki mu gën a bëgg mooy yàlla subhaanahu wa taala maanaam mooy diineem diiniye xubbullaahi ma xubbilladil ida jamaa loolu sëñ Tuubaa te yàlla moom da ngay gis ñoo xam ne yu tuddoo sëriñ bi di ko woyfal da ngay gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la sëñ Tuubaa gën a fonk ginnaaw suñu borom tabaaraka wa taala moom la gën a bëgg te gis nga moom it ci biir alxuraan yi gis nga ko noonu maanaam yi loolu nag pexe seytaan la ci ngànnaay seytaan yi nga xam ne jëfandikoo na ko ginnaaw bi ngir xeex ko murid yi itam dama jàpp ne ci la bokk ndax nun màndargay cofeel ak maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo xaw a jàng tubaab yi dañuy faral di woy ku ñu bëgg woy yoo xam ne da lay wóor ni kii xolam ak léppam mi ngi ci biir woy wax te mel na ni Serigne Touba xëy na niñ ko war a mën a jàngee ba léegi ci ni mu woyee mbëggeel gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mel ni xóotaguñ ci daal xóotaguñ ci daa mel ni da nga bëgg a dugg ci waxtaan ci beneen bi waaw insha allah xam nga Serigne Touba man li may wax dëgg-dëgg waxtu ne te jëpp ma ne dara mën na ko dindi mooy ku ko gën a bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla sàkk ko xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujjam xam nga fanam yi mujj bi mu nekkee ci wéradi gi dafa siyaare ji fi ñuy wax baqiya mooy armeel ya ànd ak ki ñuy wax abu muwayhiba bi mu génnee ci armeel yi bi mu siyaaree ba dëpp dafa jékki-jékki rek metteetlu wax ne waditu law laqiitu ixwaan yi ak a neexoon ma gis sama soppe ya am na beneen riwaaya boo xam ne dafa wax ne mata alqa ahbaab yi kañ lay dajeeg sama soppe ya léegi saxaaba yi am na ci beneen riwaay yoo xam ne saxaaba yi dañ ko wax ne xanaa noonu duñ say soppe mu leen yéen samay saxaaba ngeen ne leen samay soppe yi dëgg-dëgg sama ginnaaw la ñuy ñëw wax ca nag ne am na ca koo xam ne yawaddu ahaduhum law raani bi ahlihi wa maalihi dana am ci sama soppe yi jëmm joo xam ni wala kenn ci ñoom buñ nekkoon nga joxe sa alal jëpp ak sa njaboot gépp ak li nga am ci kaw suuf te teg bët rasul lay benn xool rek mu jaral ko ko nga xam dana ma nangoo jote mboolem li mu am yëf di bi ru'yati ahlahu wa maalahu ci beneen riwaaya wa riwaayat imaamul Bazzaar loolu nag tax waxtu damay wax ne jëmmi Sëñ Tuubaa rek lañ gis muy koo xam ni yonente bi jaral na ko loolu jaral na ko njabootam jaral ko léppam waaw loolu Sëñ Tuubaa rek lañ ci gis maanaam gis nañ Sëñ Tuubaa moom lépp da koo jox Rasulullah da ko daa giñ te xam nga jërul giñ loolu waaw léeg-léeg mu giñ ne giñ naa ci yàlla ne bëgg naa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg mu wax ne man li ma yàlla jox fi ne tey masalan hadiya yi rek dañuy xool lépp lu mu am jox na ko hadiya jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi neex mboolem lu ma am rek ba ci xalima yeeg ba daa yi may bind def naa ko hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan jox naa ko sama ruux da koy lim xam nga loolu mën na ci waaye mu ne wal badan yaram it jox naa ko hadiya wa waladi samay doom it jox naa ko hadiya def naa ko hadiya Mustafa sallallahu wa walidayya sama ñaari waajur def naa ko hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam fil alam
xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi ba ci kër yi ma am laka yaa nabiyu manazili samay kër defal naa la ko hadiya wa mawatini ba ci dëkk yi ma am yëpp ak biir réew mi ma nekk lépp def naa ko hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dem dayo la moom daraa wax ne Sëñ Tuubaa daraa wax ne adduna benn bànneex moo fi am muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha maanaam lenn fi rafet lenn fi neex muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu daa wax ne man li ma am damaa doy sëkk ndax bëgg naa rasulullahi te ku bëgg rasulullahi amatoo leneen looy sàkkuwaat ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi maanaam moom dadaa wax ne maanaam jenn yitte la am menn mbirit moom lay daw jëm lenn rek ma yitteel ci kaw suuf loo ma gis ma yëngatu lenn rek laa cay dàkk mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu dadaa wax itam ne tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy leeruk sama xol mooy liy dundal sama xol mooy mbégteem sama xol itam waaw mooy cawarteg sama cër itam muhammadun dikruhu unsi maanaam ci la sama noflaay ne ci la sama wéttalu xol ne it unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadai wa raaxaati mooy sama cër itam am na fu mu wax ne loolu moom la ma yàlla sédde te damaa doy sëkk yonent bi rek mooy tudd mën a tudd turam yi di ko tagg mbaa may julli ci moom di wax ne dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bi salaati qismati wa ribxi dalika fadlullahi yuutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan dalika lam ajidhu bi taxayuli maanaam ay pexe loolu mayuma ko ay pexe mayuma ko bal niltuhu bi maxdi taxsiisil ali kon bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa demoon dayoo maanaam moo doon saafaraam dana wax ne man saafara sama xol ak saafara sama cër yi saa yu ma jaga dikkalee benn saafara la am benn médicament muy Muhammad Muhammadun sifaau jismi wa sifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi nga xam ne dafa mujj wax ne mboolem yi ñuy bëgg ci kaw suuf dama ko mujj fàtte bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla maanaam mbiri soxna mbiri alal ak xaalis ak waruwaay yëpp dama ko fàtte ci bëgg gi ma bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax ne moom dara wax ne loolu da cee maanaam bu doonum ñollu da cee naan ba màndi shakirtu min xamri mahabbati nabi maanaam bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am maanaam da ko tàggaleeg sa gom moo tax mu daa wax ne bu doonu géej gi dama ci lab gariqtu fi bahri mahabbati nabi loolu wax na ko wax na itam ne dama mujj samay bëccëg mel ni guddi ci lëndamaay ngir bëgg gu tar xam nga diir bi fi Mamadou Anta Sall jógee ba ni mu demee ci géej gi foofu xasida yi mu fi def boo ko jàngatee dañuy gis ne yittem jëpp moo doon siyaara ji rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi ne te at miñ ko fi jëlee mu 1895 boobu waajoon na ba jekk ba nar a aji makk ba yebal ku mel ne Mouhamadou Wuldu Hamdi al Abhumi waxoon ko ne ko nga dem waaji gànnaar ñëw nu dem aji wut ay àndandoo far xanaa jamono yooyu la bind raaya ci la bind raaya damaa gis mu mel ni ku yedd boppam ci ñàkk xam nga boo gisee ci biir raaya day wax maanaam moom ñàkk day wax ne moom li muy woote ci bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ànd ak bañ a dem màkk moo tax loolu mu ko daa métti la nga xam daa mujj jàpp ne loolu bàkkaar la ñekkul daal bàkkaar bu mu def tax yàlla nattoo ko bañ a aji bàkkaar boobu nag da ko daa jéggalu lu bare bari ci la wax ca njëlbéen gu daa yene xafaaru lighfir dunubi wafku kan kabali bi man alaya li tarki zawrahu aaru bi man yuxaatibu nii fii zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru dafa wax ne sunu borom yàlla nga ma jéggal sama bàkkaar yi te dindi samay jéng ci daraje yonente bi nga xam ne ñàkk gi ma ko ñàkk a siyaare gàcce la ci man gàcce la ci man nga xam ne moom dafa amoon gàllankoor wa huwa alladi ayqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru nee na sama jëmm dañ ko gàllankoor ba mënuma ko siyaare waaye sama làmmiñ waxtu ne mi ngi ko siyaare xol bi itam waxtu ne mi ngi ko siyaare waaye ñàkk gi mu ñàkk jógal nag ak tànkam ba àgg foofee loolu nag lay métti lu léeg-léeg mu tudde ko bàkkaar comme foofu ni mu ko waxee waaye léeg-léeg mu tudde ko sax sikk su rëy soo xam ne yàlla da ko nattoo daa ne yaququ ni aybi an ziyaara wa artaji bi madhihi l bushaara léeg-léeg sax nag nga gis mu wax ci wax yu rëy yoo xam day wax ne fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi maanaam sama xol mi ngi gësamu
amatuma jàmm dal ngir bëgg rek dem siyaare ji ko rasulullah salaam yaa laytanii tirtu mooy ak a neexoon ma mën a naaw amay laaf mën a naaw dem siyaare ji ko aw lii kaana durnu mooy ma am giléem gu mag moo mën a duggee ci àll bi dem siyaare ji rasulullah sallallahu alayhi wa sallam aw niltu zaadan baliixan aw qadartu ala qat'il mahaamihi xaytu shawqu maaluufu li kay azuura rasulallahi malja ana yowma alqiyamati mahma xaasa taxwifu yooyu ci xasida yu yàggee la waxin wu diis la ca wax ci bëgg siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu it daana léeg-léeg mel ne lu xaw a amum tiit xam nga cofeel ak tiit ñu ànd ndax day tiit dund gi jee te du mën a dem siyaare ji ko yesu uni mawti wa ayni lam tara walam aral madinatal boobu balaa muy dem ci yoon wi la ba avant muy dem waaw avant muy dem nga xam ne waxtu ne itam bi mu ne ba xam ne tënku na itam daana ñaan suñu borom mu may ko mu gis jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax loolu du lu jomb boobu ñaataat la am ci sayir boobu xam naa boobu demagul ci géej gi fanweeri at yi day door a teg rek ñeent fukk daal bi mu dem ci géej gi xam nga sëñ Mor di dem fanweer ak benn la am yaakaar na diggante boobu entre 31 ans et 40 ans ci lay wax lii lépp ci lay bëgg rasulillahi bay te fi ne loolu yëpp fi ne tey mboolem ci réew mi ne ku mu fi xam mu def sëriñ wala mu baax wala muy sërif bu ñu xam ak càllaloom ca yonente ba ak askanam ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñun ñëpp siyaara na leen maanaam réew mi yëpp dox na ko ba ci gànnaar itam fu ne dem na fa siyaara ji waaj na ay yoon itam ngir dem waaye yàlla def mënta kii bu mujj nag moo ba mel na ci gisi nag da ngay mel ne dafa mel ne ba xam ne ginnaaw tënku na faaw damay ñaan suñu borom dara tëw ko te mën na laa wan jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga gis ko muy ñaan suñu borom nag moo tax fi ne bu dee ci ala man alayya ak xasida yooyu dangay gis day ñaan day julli ci yonte bi julli koo xam ne wax ne li ma ci fas mooy nga wan ma jëmmam ja kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu maanaam jamono june lenn rek lay sàkku mooy nga dajale maag rasulullahi ma dajeeg moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom li ma sàkku rëy na nag waaye yow dara rëyut ci yow ndax dara sa kattan maanaam xajoon na lépp dara rëyut ci yow ko bëgg gis nii jaxaran daal ba mi ngoog loolu it wax na ci lu bari bari wax na ne ak a neexoon mu xool ma benn yoon benn bët rek ma xool ko mu dem la ilaha illallah laallahu yalxadu nii wa yadkuru wa yajburul kasra wa naxwi yanduru wala sax mu xool bërëb bii ma ne rek gis nga maam Cheikh Ibrahima Fall keroog bi mu jébbalu si ci moom xam nga te wax ko ne ko sama yitte mooy sëriñ bi may wër bu ma gisutoon jëmm ja te gis ab bërëbam mooy fañ ko denc ci bàmmeelam sama pas-pas ak sama yéene ak sama positif dana ma mën a àggale sëñ bi ne ko yow day man mii de li ma fas ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam su ma fekkutoon dara loo xam ne bàyyi ko na ci moom du alquran du sunna yooyu yëpp nekkuñu fi te mu wër ma ne biddiw yi rasulullah daana ko teg bët maanaam ma man koo teg bët loolu rek nee na dana ma doy sëkk ci man ma àggale ci li ma yéene ci moom man koo am ci moom kon loolu moo tax nag mu daa ñaan ilahi fa salli bi xayri intiha ala al mustafa dil muhayya sabiha yàlla na nga julli ci borom xar kanam bu leer boobee salaatan turini huna wa ci xew julli goo xam ne maa ngi ci fas nga wan ma jëmmam ji nag ci la bi mu ñëwee Touba nag ci 1311 ci gàddaay gi tolloog 1894 ca jàkka yi Daaru Xudoos ji foofee nag la gisee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Basiru nee na gis gëm ko gis booba du gis bu leer wara a sitrin raqiqin shafaaf doo mel daa am lu mel ne rideau boo xam ni dox na seen diggante mu koy gis di gis ñam àndal keroog sëñ bi bëgg na bëgg mu rëy ku ne xam na loolu ndax moom dara wax ne wajhu nabiyil muntaqa al mujammali waajahani wali yaqaada amali dafa wax ne jëmmi xarkanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jànloog moom am na fenn foo wax ne moo raw xëbbu lem wuñ teg sa làmmiñ maanaam moo gën a neex lépp dara dox waaye sëñ loolu xaw naa métti de dara métti maanaam bëgg maam di ko gis nii te mënoo àgg ci moom waaw moo tax nag booba foofee nag la ñaanan yonente bi ne ko dama bëgg laa jege ba gën a jege gaañi loolu Cheikh Abdoul Ahad moo ko daan nettali ci waajtaay màggal gi yonente bi ne ko ñii samay saxaaba lañ dañoo àndoon nag man di taxawal lislaam di xeex ci yoon yàlla ngir taxawal lislaam loolu nag moom jamono ja weesu na waaye nag daraja ji yàlla mën na ko may ku ne waaye ngir nga àgg ci nag sa yitte day doon taxawal lislaam te lu la ci fekk doo dellu ginnaaw te da ngay muñ lépp sartonteeg moom loolu moo indi yoonu géej gi loolu moo indi tam liggéey bu rëy bi nga xam ne ko sóobu nga xam ne moom lu ne daj na ko ci da nga xool Sëñ Tuubaa fanweeri at ak ñaar
ci dundam yëpp ci loxoy tubaab bi la ko nekk. la ilaha illallah. maanaam mësula dellu ginnaaw mësula jàmbat mësula ñaan fi ne tey bi mu nekkee njaareem nekk na fukkaat ak juróom. te yitteem ji gënoon a kawe mooy dem Touba. te fi ne bu bindoon leetar ñaan wala mu ñaan tubaab bi ñu may ko waaye mësuta ñaan mbindeef dara. yaddi li muxnin karim moom yoonam moom yonte bi rek la bëgg. waaw maanaam dawut ñaan sax. fi ne gis naa leetar bu dee Omar Ba. Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités ko la ñaan. indi na ci leetar boo xam ne borom Daaru Muxti moo ko signé. ak sëñ Massamba. ak sëñ Balla Coro. ak ñeneen. ñoo xam dañuy ñaanal sëñ bi ngir mu may ko mu dem Touba. xam nga Touba ak Njaaréem ni mu jege. ni mu jege waaw. taxuloon ñu may ko mu dem. waaw fi ne Xuru Mbàkke mas na faa dem bis. wax na ne boobu sëñ Balla Coro moo ko yóbbu ci otoom. mu demee ba àgg. xool yoonu Touba. wax sëñ Balla Coro ne ko Balla bu ma ne woon coow dem sama dëkk ba rek. looy wax xam nga bi muy jógee Jolof jarul ci biir Touba. waaw fi ne Touba ba mu fa jógee ci jóge gu njëkk. boobu la fa gëjoon. la ilaha illallah. te gis nañ mu ñaan ba tey ilaahi ila Touba ya xuddnii wa salliman. ñaan yàlla delluwaat ko Touba yassir rujuu'i li Touba. waaye taxul mu delluwaat fa. te li ko xañ mooy nanguta sàkku dara ci keneen ku ma yàlla. yàlla rek yeddi li muxnin karimin naafiin samadin laa li darahima taati min sulaytini. moo tax nag loolu moo doon li mu diggee ak rasul lay mu matal ko nag. indi nag lii mu jànkoonte lépp. tubaab yi def ko noonu. jàpp ko yóbbu ci géej gi. biir géej gi itam fekk na wax naa la bi muy dem fekk na mu waaj ba bëgg a siyaare ji yonte bi. waaye mujjut mën a dem. ngir yoonu géej gi. waaye biir géej gi itam léeg-léeg masalan tey da nga xool xasida ak bi muy def bi muy dem. asiru mahal abraari xiina asiru. ci biir xasida ga léeg-léeg mu wax ne. wa shawqu yakwiini. maanaam namm gi ma namm rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu doonu feer mi ngi passé sama xol bi. la ilaha illallah. mi ngi ñaas sama yaram bi. waaw léeg-léeg mu wax ne wal xubbu yóbbu nii maanaam cofeel gi mujj na def feebar ci sama jëm. waaw. ndax bëgg naa dem gis rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ndax njëlbeen gi boobu daana gis yonte waaye du doon toujours xam nga. waaw moo tax cofeel gi rëy lool am na fa bayit yu mu fa def yoo xam ni. moom daa bëgg di ko gis bis bu set. waaw loolu moo doon itam loolu nag mujj na ko am ca mujj ga danañ ci ñëw. waaye diirub nag mu nekk ci géej gi ba ni mu demee gànnaar. wax yi mu fi wax. waxi cofeel yu kawe la. foo xam ne day wax ne. lahu alayya hadaya si'ri naafilatan li wajhi rabbi bi xubbin qad baral kabida. maanaam yonente bi dama ko ameel borob tagg ko. maanaam tagg yonente bi moom da ko defoon bor. maanaam si juróom-benn weer yi da koy tagg juróom-benn weer yi ci des mu di koy muy julli ci moom. loolu nag la wax ne dama ko booleeg cofeel goo xam ni. day yatt sama xol bi ak sama res wi. googu cofeel xam nga go xoromu la. googu bëgg jeex tàkk de. waaw bëgg goo xam ne moom maanaam nekkul ci xol bi kese waaye day bëtt xol bi da koy yatt da koy ñaas mel ne sawara ci moom. macha allah foofu it nag wax na fa wax yu rëy rëy. wax ne ala junnati dunya wa uxra wa jannati. ala man nahaari saara min xubbihi layla. maanaam yonte bi nga xam ne mooy aljana ci man. aljana la ci man. bànneex bi ma yëg ci bëgg ko. ne na moo raw bànneexu dugg àjjana. nee na kookee nag la ñaan yàlla def ci moom salaatu salaamu. nga xam ne nee na mujj na. bëccëg yi mel ne guddi ci man. ngir lënd mbaay. ak ngir cofeel gu tar. ak wax yu kawe kawe yoo xam ne wax na ko foofee. allahu akbar. xaadimu rasul nag moom moo ko tuddee boppam wala doonu ko koo tuddee. waaw xaadimu rasul. moom sunu borom bi mu dem ci géej gi nee na moo ko xamal ne ko jox nañ ko garaatu xaadimu rasul allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu dil madina. waaye nag yàllaa ko tuddee wax na ne sammaytani qataan bi abdika al xadim. yàlla moo ko tuddee jaam buy liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. njëlbeen gi nag da ci doon dox jëm ba fi sëñ Mamadou Anta Sall jógee rek. la am yéene yi. wa qalbuhu admaraha min asasi. comme noonu ko wax maanaam ci asasi ba sëñ Mamadou Anta Sall jógee. la am yéene yi liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. di ca dox jëm te liggéey bi nag mooy ñeenti anam la daan liggéeyale. yonente bi benn bi mooy dund sunnaam. maanaam jëfe ko ci jëmmam. fexe ba lépp lu yonente bi daa def mu di ko defee na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. loolu nag buñ seetloo sunni yu buñ koy wax mooy Cheikh Ahmadou Bamba mooy ki ci gën a kawe. ginnaaw bu mu ko dundee nag mu jàngale ko itam jàngale diine. ak tasaare ko
fi ne bu ñu seetloo bëgg ñëpp dund sunna. waaw bëgg ñëpp dund ko bu ñu seetloo daara yi ñëpp mel ni yonent bi rek ci ni mu koy dundee ak ni mu koy jàngalee amul sikk amul sikk Sëñ Tuubaa am léppam moom sunna la ndax moom dara wax ne moom amul jeneen yitte ju may jéem a xam li yonent bi daa def nam ko daa defee mu di ko defee noonu laysat li yal yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani maanaam topp yonent bi yëmalu ko toppuk zahir ay yéreek yow déedéet loolu daana ko def waaye da ca ba toppuk xol mooy jikkoy xol bi xam nga yonent bi li mu rawee ñëpp li ko suñu borom taggee mooy jikko ju rafet wa innaka la ala xuluqin adim xafwal qalbi nag Sëñ Tuubaa da wax ne foofu la tàmbalee moom toppuk xol ak toppuk zahir loolu dama ci bañ a guddal waaye bu ñu ci doon wax da nga xam ne Sëñ Tuubaa mooy maanaam moo tax léeg-léeg muy wax ne lépp lu ñu la ne Sëñ Tuubaa nii da ko daa defee bul sikki ne loolu mooy sunna mën na am yeneen i wax nag waaye lii xëy na moo ko ci gënal ndax Sëñ Tuubaa itam bu dee ci lislaam ay ngir la ngir yi itam leen lu ñu day seet la ka ca gën a kam cay àndal boo seetloo am na rapport ak yonante bi boo xam ne bu spécial lay doon ci misaal loolu moo doon ci ñeenti ngir yi waaw ñeenti ngir yi am xam nga bu dee ci liggéey yonante bi wax na ne mi ngi koy liggéeyal ci dund sunnaam ak ci jàngale diine ji tasaare ko ak ci sax di ko tagg ak sax di julli ci moom ñeent yooyu mooy yi mu doon liggéey rek lu ci ne itam wax na ci lu bare bari waaye bu dee ci ngir yi ci biir diine ji itam lu ci ne daa am kum ci àndal ndax ngir yi li ko indi mooy texte bi dafa am ay déggin kii da koy dégg ni kii dégg ko ni kii dégg ko ni ba déggin yi jeex léegi yow ki nga ci àndal déggin wi nga ci àndal nag kooku moom loolu la ñuy wax ngir bi nga xam ne moom ci nga ne loolu am na ci wàllu tawxiid am ci fiq am ci maanaam boo ne ci imaam Malik laa àndal mooy ni mu déggee noonu laay imaam Malik masalan damay wax ne li ko booleeg sëñ bi imaam Malik jamonoom ñaari ngir moo am mooy jamono taabi'un yi mooy li ñuy wax ahlul xadis ak ahlul athar ahlul ra'yi madhabu ra'yi ak madhabu ahlul xadis madhabu ahlul xadis mooy ñu nekkoon Madina nga xam ne imaam Malik moo leen jiite woon moo ko jëmmaloon Imam Malik moo doon jiite ci jàkkay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yemul ci loolu Abu Nuaym ci xilyatul awliya wax na ne daana wax ne amul guddi gu may tëdd te du ma gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw kooku sëñ bi du ko jëndee kenn amul sikk te ci biir jàkkay yonent bi loon jàngale moo tax ngiram ci fiq moom la ci tànn waaye nag taxul nag mu xeeb wala mu saboote wala mu sabantal yeneen ngir wax ne a'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali waaye ñëpp laa nangul waaye malik nag moom laa tànn digal murid yi itam ne seen diine neen ko tënk neen ko dëppale ci fiq ci ngirum imam malik alaykum bil malikiya fa innaha ashari yi mooy wàllu tawxid bu dee wàllu tawxid itam moom ahlu sunna wal jamaa bu ñu leen waxee mooy maanaam ñi leen jëmmal mooy ñi tuddee tawxid bi ñuy askan ci abul hasan al ashari moom da koo jàngalewaat leeral ko borom tabyinu kadibil muftari mu ibnu asakir wax na ne dafa tëdd guddi moom abul hasan al ashari gis yonente bi mu ne ko lii nga xam ne moom laa doon jàngale ci tawxid jugal leeral ko nit ñi ndax loolu ndigalu yonente bi la ci am ba mu ko defee itam mboolem mag ñi ñëwaat ginnaawam yëpp dañu ànd ak moom ci loolee ci mel ni ngir moom yi ñi ñu xam ñëpp rek ci borom xam-xam yi diine yi ñëpp daanaka ñi ci am solo ibnu xajar al-haythami day wax ne mboolem maliki yi yëpp ay asaira lañ ahnaaf yëpp ay asaira lañ shafii yëpp ay asaira lañ fudalaul xanaabila itam ay asaira lañ ñi am solo ci diine ji te am xam-xam jàmbaar yëpp daanaka mën a seete ci ngir moom lay nekk mooy kon asaira mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa ak ñi dëppoog moom lu mel ne abu mansur maturidi ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo dëppook moom rek ñooñu nag ngir moom yi ka ko jëmmal ma Abul Hasan Ashari ci pas-pas boobu nag la sëñ bi nekkoon te gis nga kooku yonante bi la gis moo ko feeñu nekk nga jàngale lii nga xam ne ci la nekkoon ndax jamonoom yeneen i ngir dafee nekkoon wala ne ay mu'tazila ak qadariya ak murji'a ak siya ak moom sax dem na ba gis ci mu'tazila yi lu ko doyadi waaw mi ko jëkkoon moom ci la waaye faw ma laaj la dara si maanaam lii nii ci woy yi ma dégg sëñ Tuubaa woy ko yenent bi ak ni mu ko soppee sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu ko jëfee kooku faw yenent bi defal ko lu mu defalul kenn wul sikk waaw wul sikk te itam mbooleem ñiy jàngale diine maanaam ñi ñuy wax ne tey dañ naan ci riwaaya muslim la dikk ak buxaari ak yooyu ndax ñoom am nañ lu ñu ber lu ñu way yonent bi loo xam ne yow ñii ci sa honnêteté intellectuelle yëg nga ni ñii ñoo dàq way yonent bi sëñ Tuubaa
ndax am na. maanaam bu dee ci wàllu way moom. man nag dama di am murit waaye Sëñ Tuubaa te itam waaye nag yàlla defal na ma. waaw man boo juddoo ba léegi ci murit gi laa ne di gëstu. waaye li mu way. ak ni mu jekkoo làkk bi. ak lim ci wax rafetaay bi. loolu mu amul ko ci dab. rawatina li mu wax yonente bi. am na ñu koy xayma ci millions yi bayit. bu ci àggut itam mat na juróomi téeméeri bayit moom àgg na amaat na ko moom. parce que man am naa ci misaal rek. am naa juróomi téeméeri junni waaw. juróomi téeméeri junni waaw. waaw juróomi téeméeri junni bayit. loolu moom gën jaa néew moom li Sëñ Tuubaa way moom. te lépp ci Rasulullaahi la ko way xam nga. ndax boo jëloon diwaanul quraaniya ak diwaanu xayril muqayyada bil quraaniya bil ayatul quraaniya ak lu mel diwaanu fulk dawaawin yooyu ak diwaan yooyu noonu boo ko boolee rek da nga xaw a jege juróomi téeméeri yi ma la wax nii maanaam juróomi téeméeri bayit nag ku ko wax ci jenn jëmm loolu sëñ bëri maanaam man ñi nga gis ñu leen di naw ci mbind fi ne ni mooy ñi nga xam ne def nañ fanweeri junni bayit masalan ki nag gën jaa néew juróomi téeméeri junni moom yaakaar naa def na ko te loolu bu ñu ko xayma woon dinañ ko gis Sëñ Tuubaa maanaam bëgg gi mu bëgg yonente bi yëmutoon ci jëmmam waaye lépp lu jege yonente bi noonu la ko bëgg woon mënoon nañoo ñëw ci ni mu bëggee alxuraanul karim benn alxuraanul karim loo ko ci masaa indil mu jënd ko mësta nongu nit di jaay alxuraan mu bàyyee la ak moom donte am na ko am na ci lu baree bari lu dul jeex waaye loo ko ci indil mu jënd ko moo tax jaaykat yi ñoom am na ñoo xam ne am na naar gànnaar boo xam ne dafa wax ne man dootuma wutati métier ndax mën na maa bind te Sëñ Tuubaa kamil boo ko indil mu jënd ko léegi damay bind rek dem jox ko lam ma cay jox bu jeexee mu bindaat beneen moo tax benn bi Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana wax na ne jënd na ci juróom-ñetti téeméeri kaamil te boobu bokkut ak kaamil yi ñuy móol boobu dañu doon bind ay kaamil benn bis jënd na ci juróom-ñetti téeméeri kaamil ci benn jataay ci benn jaaykat noonu la bëggoon alxuraan xadis yonte bi noonu la ko bëggoon wax na lu bare bari ne xadis yonte bi mooy saafaraam mooy xam-xamam ci lay ballaloo ci la léppam xadisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la bëggoon aalu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu bare bari mooy mboolem ñi nga xam ne asko dañoo bokk ak yonte bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la bëgg woon saxaaba yi gis nga li mu wax ci ñoom asahba rasulillahi inni xadimu fu mu waxee yonente bi faaw ma dugal leen ci noonu la bëggee woon jëmmi bis bi yonente bi feeñ muy mawlidu nabi def na ci loo xam ne itam jëpp ma ne nit dana ko ci defati ndax Sëñ Tuubaa semaine la ko daa màggal guddi altine gu ne dañ ko daa dundal ba fi ne ni ca Daarul Muxti si borom Daarul Muxti sëñ bee ko joxoon ndigalul muy dundal gàmm ayu bis gu ne guddi altine gu ne ba léegi dañu ko wutal bërëb boo xam ne dañ ko tabax ngir loolu guddi altine bu ne mooy mawlud lañ koy mi ngoog loolu nag Sëñ Tuubaa moo ko tàmbali woon te amoon na ci dëkk murid yëpp itam ci li ma yaakaar noonu la bëgg woon xeetu yonente bi fàggul na leen lu ne ñaanal na leen wax ak seen borom tabaaraka wa taala ngir mu yërëm leen te bañ leen a topp ci dara ci misaal njabootu Sëñ Tuubaa gi masalan boo seetloo ñëpp ci yonente bi la leen delloo waaw maanaam ñëpp yonente bi la leen delloo xam nga nun ñi ci murid gi dangay gis ñoo xam ne dañ leen tuddee daanukat masalan waaye ki daanu dëgg-dëgg ki mën a daanu kenn lay tudde sëriñam ñaar ñett Sëñ Tuubaa nag mën nañ ne njabootam gépp yonente bi leen tudde am na Cheikh tur wu ci nekk du bokk ak morom waaw Mouhamadul Yadali Mouhamadul Moustapha Mouhamadul Fadil Mouhamadul Amin Mouhamadul Jamil Mouhamad al Bachir Mouhamadul Muxtaar mu mag ak mu ndaw Ahmad am na ci mu mag ak mu ndaw ak Mouhamadul Murtada muy Cheikh Mouhamadul Murtada mi fi mujj nga xam ne la ci gën a yéeme mooy bisu gàmm la feeñ te bi mu ñëwee loxoom dañ cee bind Mouhamad ju leer nañ yoo xam ne ñu bari gis nañ ko waaw xam nga loolu lu yéemu la maanaam jëmmi Sëñ Murtada Mouhamad kese la ko tudde moom doo ko ci dara waaye bi mu ñëwee loxoom dañ cee tudd Mouhamad yooyu man yàlla defal na tawfeex gis naa ko teg naa ci wët am na ñu bari ñu ko gis mi nga bu dee ñi nga xam ne ñooy njaboot gu jigéen gi itam ñëpp ci yonte bi la ñuy dellu te ne Fatima am na ci ñetti Fatima Aïsa am na ci ñett bu dee Khadija am na ci ñaar Maymuna am na ci ñaar Amina am na ci ñaar Ummu Kalsum am na ko ba Cheikh Saliou moom it suñu mag bi lañ ko as Saalih bu ñu ko waxee Seydina Muhammad day dellu ci moom am na Muhammad Abdullah am na ñeneen ñeneen mi nga sëñ waaw waaye te tontoogoo ma de dama ne am na ndax am na lu ko yonent bi defal ci cofeel gi mu ko sopp waaw loolu nag moom rëy boo xam moom rek may def signe te dama am benn question gars dama ko bëgg a laaj dimbali ma ci rek loo xam ne moom rek la ko beral amul si kaw loolu nag moom waaw bi mu demee gànnaar ci Daksasin mooy atam yi mujj ci gànnaar foofee lañ ko gis mu sant yàlla nag muñ wax ne li ma doon muñ lépp tey gis naa ko
wax ne mboolem la taxoon may dox lépp tey fay nañ ma ko sant yàlla bu baax a baax a baax léegi li tax muy sant yàlla nag da ko wax ci bayit dafa wax suñu borom ne ko sami'ta da'wati la ma doon nong nga sama ñaan maa ngi doon woote waaye wuyu nga ma tey walis tajabta wali taquudu maaliyan tajabta qad qutta lii maa rumtu aama aysasin kama uhibbu rabbi aama daksasin la ma doon sàkku ca aysasin 1311 jama la waxoon nga xam ne ci la njëkk a gisee yonante bi waxoon ko ne ko dama la bëgg gën a jege ba gën a jege gaañ yi dana ko loolee ma doon sàkku tey ji na ma ko bëgg woon defal nga ma ko da caa teg nag ne daama rasulullahi nusba ayni maanaam yonente bi sama bët bii day janloog moom waxtu ne allahu akbar fu ma janloo rek fu ma wëlbatu rek moom lay gis ci allahu akbar wax ne mu jot na luñ ko wax mu ne ma laaj ko rasulullahi allahu akbar Cheikh Ba mais ca gànnaar rek net li Mouhamad Abdul Wulu Salik sëñ Issa mi ngi fi kii boobu moo ma ko net li moom foofu doon jànge wax ne Cheikh Ba wax na net li na leen maanaam dafa mujj jëmmi sëñ Tuubaa ruuxu sëñ Tuubaa ak ruuxu yonente bi lëkkaloo goo xam ne mëne su koo wax si daa amul suma da ko tudde siddatu imtisaaji ruuxihi bi ruuxi rasulillahi nga xam ne lépp lu ñuy net li fi kanamam lu xewoon ci yonente bi day xewaat ci moom allahu akbar fi ne mas nañu jàng ci jàkka ji bi mu wax ne wan fajaral maa un namir min yadi di takarrumi ndox mi nga xam ne dafa balloon ci loxo yonente bi jànkar bi accès ci wan fajaral maa un namir mi yedi si tekkaru mi ñu gis ndox di balle ci ndox yi Sëñ Tuubaa waa jàkk jëpp gis ko Cheikh Ba moom da wax ne Wuldu Salik moom ne dañu faa dem di ko laaj ne ko xam nañ ni ndox mi doon balle ci yonente bi loxo yonente bi xam nañ ko waaye nag naka la mën a demee mu yëkkati loo xam ne leen wax ne nii la doon def fii la doon jóge ñu gis ndox mi sotti nga xam ne moom dafa mujjoon ci alalladi bayni wa baynahu tasal maanaam yonente bi da ko defal digganteem ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam jokkaloo xam nga nit yàlla yi wusool lañ daa wax ak wasal ittisaal nag ci Sëñ Tuubaa lañ koy déggee alalladi bayni wa baynahu tasal bilan fisaalin yaa najiya man wasal dafa mujj dëkk ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax na ne muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari mujj na itam yonente bi soppal ko boppam mu nekk maanaam moom moo bëggoon rasulullah waaye mujj na léegi moom mooy kii yonente bi bëgg alayhi salaatu wasalaam muhammadun yuhibbuna wa qaama bi maa yasuruna bokk na ci lim ko fay itam mooy ay sekkar yu bare nit ki boo demee ba ki nga gën a bëgg ndax bëgg ay xeet la am na bëggug bakkan boobu mooy bu woyof gi bëggug ruux am na geneen bëgg ñu wax alxubbul ilaahi bëggu sell googu nga xam ne tey nit ki bu ca nekkee bu demee ba kam bëgg nag feeñu ko dafa bari yu dox ci seen diggante Sëñ Tuubaa wax ne lim njëkk a jëflanteeg soppem bi mooy mbégte mu sell la ko teeroo naan yi topp ci ay naan yooyu nag bokkut ak ndox yi léeg-léeg mu wax ne sharibtu min miyaahi nuurillaahi wa qaadani llaahu bi fadlillaahi léeg-léeg mu wax ne moom loolu leeru ak leer naan la goo xam ne ak leer la léeg-léeg mu ne ababtu min fuyuudi maa il xaybi ndox moo xam ne xaybu la mboolem li ump nit ñi mu jàlloog moom léeg-léeg mu ne meew lañ ko jox xubbu nabiyil muntaqa lii xalaba xaliba kun waaye meewum kun la mooy lu mu bëgg yàlla fekk ko ci ba àgg nag ci wax ne da ko muril dem mbalaanum jëmmam ju sell jëm mu jalloog taaram bu kawe boobee moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba kenn mënta gis loolu moom waajahani jamaalu xayri mursali ba àgg ci nag ngërëm loo xam ni mer dootu ci toppati yonente bi gërëm ko radiya anniya nabiyul ajwadu ak lam ci wax lépp ba àgg ci nag defal ko ne ko lépp loo bëgg rek yàlla fekk na ci lépp loo bëggit mu bëgg ko moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaquudu nii minka rasulullahi maa shi'tu minka abadan muy dem àgg nag ci tabbi ci biir jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a yéeme loolu moom suñuy wax lay doon waaye moom mooy loolu ma waxoon léegi walajtu fi jay bi rasulillahi waaw moo tax léeg-léeg nga gis mu julli goo xam ne day wax ne ala nat bin anarta jëy ba maanaam poos bu rasulullah ci la ne ci biir jiba ja waaw ci la ne moo tax léeg-léeg mu julli ci ki nga xam ne poos ba leeru kese la ndax Sëñ Tuubaa moom leeru kese la ci leeru rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen mbir yoo xam ni am na ci yoo xam ni làmmiñ di ko laal
ni ko Cheikh Moussa Ka waxee am na ci yoo xam des na ko misaal araytani sirru rasulillah fu mu toll ci loolu moom laa miñ du ko laal loolu moom it neexut a xam dëgg-dëgg Pape mënumaa bàyyi mënuma laa bàyyi mais man dama am ñaari alkaati yu taxaw ñi tiim ma te xam nga ñun nit ñu ñuul daawuñu woy mbëggeel li nga xam ne nag moom la ko jëral mooy moom dafa mujj dundam soppi ko wax ne ak dundam daa soppi ko moom complètement moom dafa wax ne fi mu ne ayit lay dund feet ayit dafa xam ne maanaam wa umri ilal jinaani ayidu maanaam bisam yëpp léegi ayit la ay feet lay doon waaw ndax nee na dund gi nee na dafa mel ne dañ cee sotti lem lépp maasee neex te loolu yëpp ci pay yi ndax ci pay gi ak maanaam dem na balam doon sàkku xam nga moom li mu doon sàkku mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am ko te mujj na ko am tubaab bi ci njaareem damay bañ a guddal Sëñ Basiru nett na tubaab boo xam ni mës naa ñëw di am lu mu ko wax ne nanga ma ci jàppale ci ay watelaak yu xew yu mel noonu xëy na ne ko ba ma jàppale dina am lu ma la jàppale ndax ginnaaw yow moom résidence surveillée la nekkoon mën naa lijjanti bañ woyofal ko ak yu demee noonu sëñ bi la mu ko tontu sëñ Basiru neen dana ko yow booy amee ay yitte yooyu dox ak loo bëgg ku la jàppale wax ko rek man jenn yitte laa mas a am te fi ne nii la ma ca doon bëgg lépp am naa ko ci mooy yàlla laa doon wut ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam te fi ne am naa ko ba mu doy sëkk amatuma leneen lu may soxla moo tax yow boo amee sa yitte adduna yi wax ko ñu jàppale la ci li ñu mën a jàppale rek waaye bul ci waaw mi ngoog macha allah moo tax nag am loolu nag da ko wutal ak cant nag cant gi yenn yi wax na ko waaye yenn yi da ko wutal bis boo xam ne bisu cant la mooy bisu màggal Tuuba waaw noonu la ko fayee noonu la itam la delloo njukkal suñu borom tabaaraka wa taala mais man am na loo xam ne dafay dellu siwaat ci sama xel bi da ngay expliquer ci fi muy ni mu bëggee yonent bi fi mu jaar ak cofeel gi mu am ci rasulillahi ba juróom benn weer yi mu koy tagg juróom benn weer yi muy julli ci moom dem ba dundam jaxasoo ba li mu doon ut ci rasulillahi mu am ko mais Serigne Touba ban livre la lire wala kan la déglu wala kan moo ko waar ba mu xam yonent bi xameen woo xam ne da koy sopp ci lépp pour jeexal Pape Samba on va terminer bientôt moom xanaa dañ ko ci daf ci am ay jagle fan la jaar naka la def ba xam rasulillahi xamin woo xam ne cofeelam ci moom dafa am tàmbali waaye jeexuwaay bi kenn du ko xam nga sëñ bi bay di mu wax tontu na wax jooju araytani sirra rasulillahi maanaam yàlla ko xamal rasulillahi sallallahu alayhi wasallam xam nga noonu ñëpp kenn ku ne yonente bi jege na la waaye la ci sëñ Tuubaa xam ba mu jaral ko la mu ko jaral ñun ñi xamuñu ko wallaahi maanaam kenn ku ne ci noonu xam nga waa makka yéefar yi suñu borom da leen di wax ne wa taraahum yanduruuna ilayka wa hum laa yubsiruuna aw kama qaala alquranul karim waaw mi ngoog mooy dañ lay xool waaye gis ñu la ok looloo mën a nekk dañ lay xool waaye gis ñu la maanaam gis yonente bi ak gis dëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu du ñëpp ko mën a loolu ñëpp la ko yàlla daf feexal moo tax Sëñ Tuubaa jàng na fi li ñëppi jàng moom jàng na ko àgg ci xam-xam fu kawe foo xam ni mbooleem ñi bokk ak moom jamono seereel nañ ko te naw ko ca te yéem ko ca waaye nag bëgg gi mu bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom loolu moom lu ko suñu borom mooñaale la ndax ca njëlbéen la xam nga Sëñ Basiru nettali na ne bi mu demagut ca daara ja daa soxna maam Jaara da ko da wax ne ko min de qiyaamul layli da'bu saalihiina maa nit ñu baax ñi dafa bokk seen aada ak seen aada mooy guddi gi dañ koy dundal di fanaan ni julli boobu neen daa dem ci jàkk ja taxaw fa di julli dëgg la njaboot gi mu feeñ am na ci ndax soxna maam Jaara dañ ko xamee ne kon jëmm ju sell ku ragal yàlla ku amoon diine te fegu nekk noonu sëñ Basiru itam loolu la ko waxee ci sëñ Mamadou Anta Sali ba ci soxna maam Astawaalo ñoom ñëpp di njabootuk alquranul karim di njabootu xam-xam di njabootu diine loolu lépp jeexital na ci moom macha allah teel naa liir itam ku mel ne imaamul Ghazali ihya ulumuddin ak kutubu tasawuf yëpp liir na ko waaye nag jagle gi mu am ak ni meloon ci yonte moom loolu moom jagleel boppam ndax ñooñu yi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoo jeexital ci moom ñooñu agguñu fi mu agguñu fi moom sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant ñi ñu àndal liggéey bi wallaahi muy waa Nescafé ak waa Au Royal ak waa Orange Money di gërëm nag bu baax Pape Sidi Fall mii nu toogal ndax ak njàmbaaram ak farloom ak bëggam lu baax jërëjëf moom moo tax émission bii am
ñu bari sax léegi dañ lay jéem a dàq daal mais xamuñ ne bu ñu lay dàq rek émission bi day yàqu. waaw kon. waaw sëñ Ahmadou ñu lay sant bu baax di la gërëm. dañuy jéem rek. yow yaay ceddo yaay def lépp. émission bi li fi nit ñi di gis muy baax yëpp yow. kon ñu ngi gërëm waa Orange Money di gërëm waa Eau Royal ci gunge gi ñu gunge. waaye Nescafé alxames bi ca Touba la ñuy tàmbali kon seen activité yooyu ñuy tuddee. journée internationale du café nga xam ne dañ ko fay amal. te it dañuy yóbbu ay loolu Laye Sarr moo ko moom tey la anniversaire am. Laye Sarr tey la anniversaire am Mbacke Balla. Laye Sarr du séddoog sëñ bi ñaar lay am. Laye Sarr suba di nga am suba. Laye Sarr moom faaw ma jox comme sëñ bi ñaar lay am. kon jëlal kon am na ci biir ay kurus ak ay fooy denc lu tàng boo bañee mu gaaw a sedd ak yooyu. ak ay produits Nescafé ci biir. ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te gis nañ taxawaay bi ñu amoon ci Touba ci kanam rawatina li nga xam ne moom mooy investissement bi ñu nar a def ci setal mbeddi Touba yi balaa màggal gi di yegg si ak ay bërëb yoo xam ne dañ ko faa def pour sampling Nescafé ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant bu baax di gërëm waa Eau Royal ak suñu partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo di waa Orange Money Ceddo Murid Sadikh mënuñoo wax ba jeexal te gërëmuñu la gërëm Lamp Gueye nekk fi waaye mu nga Touba jamono ji di xool naka la ñuy jekkale bërëb yi na waa Touba waajal bientôt dinañ dellu si ginnaaw ba fa la ñu tàmbalee woon émission bi defe naa ni liy mujj ci balaa màggal gee jeex foofu lañ koy defee en direct mboolem sénégalais yi mën ko wéy di seetaan dafa am benn ci suñu mbokk Sénégal yu ma gis mu wax ci internet daal ne moom dafa mel ne kuy door a découvrir Serigne Touba dafa mel ne ku koy jàngat dafa mel ne ku xamuloon dara ci Serigne Touba ndax li ñuy waxtaanee ci plateau fii ak màggal daray xër-xër te amu ci tey gis nga Mbacke Balla ni mu waxtaanee da ngay dem ba doo bëgg a poser question doo ko bëgg a interrompre parce que daf lay jox lépp li nga soxla te lépp daf koy wekk ci ay bind amul daray ñaawteef gën ñu nekk suñu kilifa nekk suñu sëriñ ba pare gën ñu dal gën ñu am yar macha allah Mbacke Balla ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaan nga ñaanal waa réew mi ak waa 2STV yi ñi toog jàppoon ci liggéey bi bala ñu yëkkati jotaay bi. jërëjëf sëñ Pape Sidi maa ngi lay siyaar bu baax. ñu ngi lay delloo siyaar di ñaan yàlla taxawu leen. def tawfeex ak ndimbal ci liggéey bi. di sant sëñ Ceddo itam. sëñ Murid Sadikh. ñu ngi koy sant bu baax. moom di ñaan yàlla gën ko dëgëral. mi ngi taxawee liggéey yu am solo ci yoon wi. ci biir réew mi ak ci bitim réew. yàlla na yàlla nangu lépp. te defal nu télé bi gu yàlla nangu. te gërëm ko daraja sëñ Tuubaa. amiin amiin Mbacke. Pape Sidi ñëpp a ngi yelwaan émission bi bañ a jeex. mais mënut a ñàkk jeex. non bu màggal gi jeexee dinaa xool naka lañ koy defee par quinzaine. waaw lii moom ñii danaan émission bi warul jeex tey. nañu xam ne suba 22h aussi ñu ngi fi. waaw te man dama war a xëy 7h war a fekkaan ma ci télé bi. Ceddo Murid Sadikh ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. rendez-vous demain des leen ak programme 2STV li gën a baax ci màggal gi li fi gën a yiwu li fi gën a baax li fi gën a neex ni ko sëñ Mountakha waxee day gën a baax day gën a neex te liggéey bi du laal suuf lépp luñ ci mën dinañ ci xaar suñu tànk tubéy ba fu doomu Sénégal mën ci nekk ci àdduna bi ci nga mën koo jot ci sa teyu bakkan jaa ngeen jëf Laye Sarr joyeux anniversaire bàcc si la fàttewu man